في الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا بالأعداد يا خير ذي في الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñuy topp ci biir ma ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di santaat bu baax a baax sunu borom tey julli ci yonentam bu tedd bi di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér waaye ñaane ko sunu jàmbaat yi di Sëriñ Amdi Xadi Fall sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér di leen jaajëfalaat bu baax a baax xam ngeen ne seen jotaay yi ngeen baaxoon a ànd ak ñun talaata ju jot tey nag dañ ko indi ci samedi bi ci waxtu wii ngir xam nga ne weeru màgg wu tedd wii ñu nekk muy weeru koor di ñaan yàlla sunu borom defal ñu ci ay ngërëm yu sax dàkk ak i jaajëf yu sax dàkk tey santat bu baax a baax a baax a baax ci liggéey yu rëy yi nga xamante ne bi itam njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ko ci liggéey mu ngi jëm ci ndog yi ak mboolem rek liggéey yi nga xamante ne bi moom la ñu génn santat bu baax ak ñaanal Sëriñ Amdi Xadi mu yàgg fi lool te wér di jaajëfal bu baax a baax nag mboolem mbokk yi ñuy topp tey nag jotaay bi di jotaay boo xamante ne bii xëy na mooy jotaay bu njëkk ci koor gi ngir nu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall waaye def ko jotaay bu yaatu itam mel na ne lu dox ci waxtu bi sax jot na ndax 23h la ñu waroon a tàmbali dem nañ ba teg ci fanweeri minute ak lu topp waaye doon xaar sunu gan yi nga xamante ne bii ñoom lañuy invité tey muy sunu wayjur sunu kilifa di ku baax Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ñu tudd ko Serigne Touba. mi ngi ci jotaay bi moom incha allah xam naa ne tey moom danañu waxtaanal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ku ko bëgg la te di ko dund nu xam ko bu baax a baax nag ci biir réew mi ak ci bitim réew di dajeeg moom ca réew ma muy jàmbaar lool di jàmbari Serigne Touba waaye Serigne Moustapha Seck itam di jàmbaar lool di borom xam-xam moom Serigne Cheikh Fall borom digal moom itam xam naa ñàkkul ci kanam tuuti rek mu egg si Serigne Fallou Tine jànkatu borom jumaa ji ne na mooy jànkatu Serigne Touba Serigne Fallou Tine moom itam xam naa ne léegi nga gis ko. incha allah waaye Serigne Cheikh Ndiaye xasida itam di jàmbaar lool di sunu mbokkum Baye Fall moom itam mu nekk fii ci barab bi itam di fi def jotaay yu am solo waaye di santaat bu baax ak ziyaare Serigne Aline Badara Ndim nga xam ne mi ngi ñuy topp ca bitim réew nekk fa ci liggéey bi di liggéeyal ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba waaye maam Cheikh Ibrahima Fall di ko yaatal bu baax mi ngi lay ziyaar bu baax a baax Serigne Aline Badara Ndim di santaat bu baax xam naa waxtu yi moom fi mu toll nii dëkk bu sell bi di Touba rawatina kër xalif général de Baye Fall noo ngi ci fi mu toll nii defar nag yi ak fees ak di dajale nag ci booli yi ngir waajal suba ndax waxtu yi la ñuy tàmbali liggéey bi moom incha allah di santaat bu baax ak ziar mboolem njaboot gi yëpp ñu ñàkkul ñu ci bëree bëri ñu ngi topp jotaay bi Cheikh Amadou Bamba dañ lay jox na nga nuyoo rek su ko defee laata ñuy tàmbali dugg ci biir waxtaan wi nag fekk gan yi egsi dëgg la xam naa ne waxtu yi ak naafi léegi moo leen xawoon a tënk dëgg la waaye noo ngi ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mamour Ndaw damay wax rek alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana allah sëñ Mamour ñoo ngi sant yàlla ci bokk ci jotaay bile nga xam ne jotaayu ngërëm rek la ndax maam Cheikh Rafal lépp lu ko laal loola ngërëm rek lay bijji loola ndam rek lay bijji loola ak taalibe rek lay bijji kon bokk ci kala ca boole sax da nga koo waroon a neexal ndax bokk ci rek dafa am solo kon maa ngi nuyu mboolem umma islamiya bi yëpp di nuyu nag di tiital ci nuyoo bi nag sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy ki yàlla teg ci sunu kanam mu jiite tey yoonu murid wi yàlla na yàgg amiin waaye noonu laay nuyoo itam sëñ Amdi Xadi mi nga xam ne tey mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci kaw suuf si di ci liggéey itam lool lu jiitu mu di ko doon rek liggéeyoon na loo xam ne doyoon na sëkk ak xale ak xilaafa waaye tey jii mu ko doone nag ku ne xam na ne rek sëñ Amdi Xadi ku nu préparé woon la ci lii ku nu fi bàyyi woon la ngir lii ku nu xamoon ni lii bu ci egsi nii rek lay def la kon yàlla na gudd fan yàlla na wér di nuyu nag sëñ
Daam Sooda mi nga xam ne moom sama xarit la waaw sama xarit la ca Paris bu ñëwee dañuy xam ne rek ku représenté maam Cheikh Rafal ñëw na dañuy xam ne itam ku bëgg maam Cheikh Rafal te nar koo liggéeyal ñëw na kon daal sëñ Daam ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam te di ko ziyaare di ko dénkaanu sunu bopp fu nu toll ndax day nit ku baax alhamdulilah tey nit ku yiw koo xam ne man su ma ko gisee rek damay bég sëñ Daam yàlla xam na ko ku baax te jàmbaar la lool ci liggéey bi jàmbaar la koy taxaw bu baax a baax a baax ma ngi koy taxaw bu baax de te léegi rek bi ñuy départ di yóbbu ndog yi yëkkati na fa kàddu yu am solo bàyyi ko ci sëñam di Xadi Fall jëwri ni maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la sëñ Daam di ko jàmbaare lool di ko baax lool waaye xam nga Cheikh Ahmadou Bamba maam Cheikh Ibrahima la kenn xamul lu mu doon déedéet yow nag xam naa ne fi may tàmbalee yow rek mooy tey boo nu doon wax kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki dëgg dajut kii dëgg daju ko waaw te moom mu daj dëgg gi gën a dëggu ci dëgg yi kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall koo xam ne du yàgg mukk ba dëgg daj ko te moom daj na dëgg gi gën a wér gën a wóor ci dëgg yi ndax luy dëgg rek sëriñ bee ko gën di dëgg Xaadimu Rasuul moom keppit nag lañu am maam Cheikh Ibrahima Fall nag kooku la daj daf daan wax ne damaa taxaw ci guddi xàmmee ker guddi taxaw fa ba bët set muy ker nee na ker ga nag du kerug garab du kerug néeg ker ga ne du kerug lenn ci ker yi ker la daal gu ma xàmmee ci biir guddi taxaw naa fa ba bët set rek muy ker waruwuma xam nga sëñ Saaliwu daf daan wax ne su ma xelum nit jàppee dama yërëm Cheikh Rafal sëñ Saaliwu Mbàkke ndax lii mu bëgg ku mu ko waxoon ku dul sëriñ bi te mënu ko mu nangul ko waaye li ma xelum nit di jàpp itam damay toogaat ba yàgg ma ne ndaxam kat Cheikh Ibra daa yoroon làmp yooyu da koy niite nit ñi fu mu fi mën a dem bu la yëree day xam ne du yow mënoo koo nax ma soog sama xel soog a dalaat waaye li Cheikh Ibra bëgg ku mu ko waxoon te mënu ko te moom it amul ràññee xam ne du kii mënu ko nekkoon daal sama yërmande faaw mu dem ci moom waaye nag moom yàlla dimbali woon na ko ba bu la nee sut xool wala mu nekk ak yow ab diir bu dul yow rek mu xam ne du yow loolu maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la meloon mooy koo xam ne nii sëñ Mamour bu dul woon ak moom dara duñu dar bu dul woon ak Cheikh Ibrahima Fall dara duñu jar ndax moom ci aristocratie kayorienne la bokk sëñ Mamour ab juddu Cheikh Ibrahima Fall ko ëpp ci nit ñi mënoo ko aw fenn gis nga loolu yi wolof di wax fu la ndaanaan di jaar moom lañ ko war a way Cheikh Ibrahima tax muy wax moom rek ko moom daanaan mënu ko aw fenn parce que bu dee juddu moo gën ñëpp juddu ndeyam Jolof la dëkk mën naa nekk buur ba Jolof mën naa nekk ku mën a doon tammeelu teeñu Kajoor mën ngaa nekk teeñu Bawol loolu amul sikk moom dafa dàmbee yooyu moo tax da daan wax Sëriñ Tuubaa di jaam di gor su set wecc te nangu dib jaam di gor su set wecc te nangu dib jaam Cheikh Ibra Fall kuy gor moo la ko ëpp ku dis gor rek Cheikh Ibra Fall la gën dis gor ci Kajoor ndax amoo foo ko yaw ci néegub géej la bokk néegub dorobe ca la bokk amul fooy aw fu Cheikh Ibra Fall feeñut waaye teewul nag mu ne dis gor te nangu di ab jaam ci sëriñ bii Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ne moo xam nees di toxoo ci sa bopp jëm ci yàlla toxu ci sa bopp jëm ci sa borom Cheikh Ibra Fall loolu la daan jàngale dañoo wax ne keroog bi gaa yi jébbuloo ba noppi bu fekkoon ne maam Cheikh Ibra Fall daa bokkoon ca classe boobee nga xam ni moom la Maam Mor Anta Sali doon jàngal dan naan mook sëriñ bi xam naa danoo déewe woon waaye mbir mi xew na ba mu at ma ba juróom-ñaari fan di ci bëgg a des mbirum njébbal mi xew na maam Cheikh Ibra Fall nekku fi ba bis bay bëgg a delsi muy soog a yegsi kon moom bokkul ca fuur boobee bokkul ca ña nekkoon ca Maam Mor Anta Sali daa jóge nële rek ñëw bëgg a dimbali nit ñi
bi mu ñëwee itam nee na dafa fekk ñi jébbalu ñëpp di ay boroomi xam-xam di ay doomi soxna yoo xam ne kenn ku ci nekk xam nga li nga nekk waaye xamoo nooy àndeegu nag sëriñ bi nag nee na kon kenn ku ci ne mën nañ ni ab wagon la woon boo xam ne nii yaa ngi toog mën ngaa sëf gerte mën ngaa sëf warga mën ngaa sëf façon marchandise mu ne waaye xamagoo nooy àndeeg locomotive bi lay xëcc te mooy sëriñ bi nee na maam Cheikh Rafal bi mu ñëwee dafa mel ne lu yoruk sifflet rek doon chef de gare bi mu sifflet rek la philosophie du mouridisme soog a départ yoonu murid soog a doxee ni sëriñ bi bëggee ndax Cheikh Rafal dégg nga sëñ Bay Jaxate dañuy gisal Ibra Faal ak Alxuraan danoo bokk ay biir ci jaam ñi gisal ma wan la ba yoneen ba nekkee ca bokkam yoon booba sujjóot bi xewul bu toogee ca kaw sax ñu toog ca kaw te lu mu wax nuy weddee ko werantee ko xul ba buur yàlla wàccee fa ñoom ujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def wérul la wan loola mooy tey ji ci Cheikh Bamba mii bi Cheikh Ibra Faal feeñagul mbiram yaatuwul kooko Cheikh Ibra Faal Baabul Muridiin mooy ki nga xam ne moo bàyyi lépp na dan sëñ bi mooy ki nga xam ne bi mu gisee sëñ bi xam na ni kii sëriñ bi xàmmee na ker ci guddi taxaw na fa ba bët seet rek muy ker naaj wi ne dand ren mu xam ne fii ker gi te ba muy ànd ak sëriñ bi nag sëñ Mamour booba dara xewul boobu du fii dégg nga Moussa Ka ne mu ko waxee nee na déglul ma wax la mbirum Cheikh Ibra Fall ci digganteem ak Cheikh Bamba moo di borom àll moo ma ni saaroo gi gëm na Cheikh Bamba lu mat junni at wóor na yàlla buur ba te booba yàlla bindagul maam aadama sàkkantumaa di bind doomi aadama loolu yàgg na waaye ki mu koy wax xoolal ki muy wax ki maam Cheikh Rafal di wax maam Cheikh Rafal ki muy wax dani mon voyage sama tukki bii ci géej gi mon voyage le Seigneur l'avait décidé alors que Layel était encore dans la boue waaye loolu kenn mës na koo de looloo tax maam Cheikh Rafal man loolu mon voyage sama tukki bii mon exil vers le Gabon le Seigneur l'avait décidé alors que Layel était encore dans la boue afin que j'intercède auprès du Seigneur pour l'ensemble de mes adeptes ensuite le Seigneur s'est mis entre moi et les Blancs ce qui a provoqué leur peur et ils ont traversé plusieurs étapes mais je n'ai jamais pu adopter aucune de leurs idées car si je l'avais fait je serais directement jeté en l'enfer et Dieu m'a épargné de l'enfer et de tout ce qui l'entoure kon Cheikh Rafal am na sëriñ moom wax loolu sa turandoo waaw sama turandoo moo wax loolu moom nee na sama tukki bi yàlla da koo décidé woon booba maam Adama ngi ci ban waaye loolu ku ko mës a dégg nag kenn mës ko dégg ndax sëriñ bi it li muy wax xajul ci bopp ndax nag dafa dépasser l'humanité sëriñ bi déedéet li muy wax mënoo koo xam ndax yi nekkul ci yow ak sa bani la wax mat u rasulullahi ma xaaba anil kummali li ma jële ci liggéeyal rasulullahi fàddu na borom déggug ñu mat ña déggug ñu mat ña la fàddu kon maam Cheikh mooy murit bu mag bi murit bu mag bi nag ci sëriñ bu mag bi rek la mën a dem xanaa la ko sëñ Moussa Ka ne ko woon yaa xam sëriñ bi yaa xeriñ daawoo wéranteekub sëriñ déedéet bàjjo ba yaa bëri ngërëm waaye waane wa yàgg nga ndax barke borom mais bu fekkoon ne sëñ ku ñuy xam ne ñu ne Cheikh Ibra ko xam waaw bu fekkoon ne ku ñuy xam la ñun Cheikh Ibra ko xam waaye Cheikh Ibra dégg nga ko loo ko ni ci sëriñ bi mu ne la man de si ndax laa bu dar ca garab ga la mu dar rek la xam si ndax bu dar ci garab nee na la wër lay car ya ak lay xob ya ak lay trône ba nee na loola xamu ca dara la mu dar rek la xam waaye li mu dar nag xam na ko moom mooy juumu ma de wax jooje lu nuy firi la li ma xam ci moom day xam naa ko boo koy may sa biigi Kumba Faal man booleeg faru xot ci keroog waaye tubaab bi bu fekkoon ne sëñ bi koy xam daa mel ne dana ko xam de man day Cheikh Ahmadou Bamba yoo xam nga yow bokk nga ci ñi nga xam ne daanaka mën naa ñu ngi wër àdduna bi ci ndimbalal sëñ bi waaw lu mën na États-Unis sax mën na Paris daje nañ France daje nañ Belgique waaw daje nañ fu bëri ci àdduna bi waaw waaye da nga gis ne sëñ Tuubaa ku mën a xeex la lool
sëñ Tuubaa dafa mën a xeex. waaw ndax tubaab bi moom xam naa ne tekki na ngembam bu yàgg te ba tey jii kur fañ sëñ Tuubaa yaa ngay dal. waaw xam nga sëñ Mamour. waaw. sëriñ bu mag bi. jëkk bi jaaw taxul nu wax ko ko. ëpp fii at taxul nu wax ko ko. dafay fekkoon ni maamam ak i nijaayam. waaye bu nee sëriñ bu mag bi ku nekk xam. kan mooy sëriñ bu mag bi. fu fi fekk say nijaay ñu jàngal la. fekk fi say maam. fekk fi say baay. ci te nee naa la jëkk bi jaaw taxul ñu wax ko loolu ëpp fii at taxul. te leen ëpp maanaa ca yàlla. moo tax ñu ni sëriñ bu mag bi. sëriñ bu mag bi nag bis bu mag baa tax. ñu tuddee ko ko. ne li ma jëlee ci géej gi bagages yi pënd bi ngeen di jariñoo waaye tekkeegun ko bis penc lañ koy tekki. sëriñ bu mag bi bis bu mag baa tax. bis bu mag ba nga xam ne nii buñ ca àggee ku ne dana xam ni sëriñ bii mooy bis bu mag mooy sëñ bu mag bi ndax bis booba nee na rakastu jawaadal ilmi wa diini yen jisu bi jaay sa fi unaasi yow ma yu bësoon te boobu bis. boobu bis nag buñ ca àggee ku nekk dana xam ni sëriñ bu mag bi mooy sëriñ bu mag bi nit ku ñuul nag yàgg jël ndax de tax na boo ne ko yaay peedu ko gëm buñ la yàggee ginnaawal yàgg laa étranglé yàgg laa suub ci géeju gàllankoor bu nu xëyee ne la yaay pee da nga naan man de ndàdde laa daan jël waaye bu nu yeggee ca bis bu mag boobee danañ xam ne sëñ bu mag bi rek mooy wàjj. ci kooku. balay sa buri Ahmadu soxna bu sama ca baat. tey kooku moo tax. waaw sunu waaja day maam Cheikh Ibrahima Fall. mas naa wax sëñ Massamba Ndiaye wàqi. ne ko xanaa ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam foofa di am réewam. dëgg la mu ne ko waaw mu ne ko Massamba Ndiaye wàqi xanaa bu génnee fi àdduna. mu gën a yaatu fi moom. dëgg la mu ne ko waaw maam Cheikh Ibrahima ne ko ku ñuy tëkkaleeg sëñ Bamba. ni àdduna ëpp biir wajur ni la sëñ Bamba ëpp. barki borom Tuuba. waaye loola nag sunu jàmbaar ji sëñam di Xadi Fall moom. moom wane na ko. barki sëñ Tuuba. te tey ndax fi may waxee yoon ni nag. Cheikh Ahmadou Bamba. ndog yi sëñam di Xadi di togg. di ko jox Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di sëñ Tuuba. waaw sëñ Mountakha di ko séddalewaat njabootu sëñ Tuuba gi. man léegi ci waxtu timis. waaw ndabal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Soye bu ñu ko wax sëñ Cheikh Say. waaw maa ko yenni ko léegi ci timis door a ñëw fii ci jotaay bi. dëgg la. ndabal Serigne Cheikhum Serigne Abdoul Khadir. waaw maa ko yenni ko léegi door a ñëw fii ci jotaay bi. dëgg la. ndabal Serigne Falloum Serigne Ibrahima Mbacke. waaw maa ko yenni ko loolu léegi door a ñëw ci jotaay bi. dëgg la. ndabal Soxna Fadja Mbacke moom Serigne Touba. waaw maa ko yenni ko léegi door a ñëw ci jotaay bi. dëgg la. ndabal Serigne Mamour moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada maa ko yenni ko loolu maanaam ñii ma lay tudd daal. ndab li leen ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall di jox nga xam ne buñ ko indee ko sëñ bi day wax nañ ko séddale mooy ndogu Cheikh Ibra Fall yi. waaw léegi ci waxtu timis daal bokk naa ca ña ko doon yangu. soog a ñëw fii. doog a ñëw ci jotaay bi maanaam damaa wàcc ndab la daanaka liñ jullee timis ba noppi rek ma daal di egsi moo tax damaa taxañ yoon wi. dëgg la lépp ngir bëgg a fekke si jotaay bi li ma la jubloo wax rek mooy. loolu Baye Moussa Seck di wax naan maa fekke mbojj ma te wutewu ma njëriñ ma. macha allah noonu la demee. lii nga gis ñu koy wane léegi. ci sama kanam la te nettaliwu ma ko maa ko fekke. dëgg la. lu ci ëpp sama téléphone bi sax daanaka moo ko jël. waaw dëgg la xam nga dama wax la rek ne la. ku gis lii xoolal. te kii kat laataa muy def lii kat daa fàkku de fàkku. dëgg la. fàkku la def de gis nga ngi nii ci image bi ngay jàkkaarloo. maa ngi koy gis. te kat daa fàkku ndax fàkku mooy xaaju milliard. muy juróomi téeméeri million la yëkkati jox Cheikh Mouhamadoul Mountakha. ñu tekkee ñaari fan weeri feeñ wala benn fan. weeri feeñ muy soog a tàmbali ndog yi muy soog a tàmbali ndog yi. loolu te ba muy joxe loola. fanaanuwut dépasse loolu nag maamam daana ko def ndax Baye Moudou Mangara nee nañu Cheikh Ibrahima mosut a fanaanoo dépasse. xam nga mosu koo fanaanoo. bis boobee. sëñ am di xëy daa fàkku. mboolem di newoon ci kër gi. la Cheikh Ibrahima defoon ci mujjëm. te bisub altine jooju ma doon fatu. dëgg la Baye Cheikh Ñang ak Baye Amdi Ñang ak Baye Serigne Ñang ma ko wax fa gébb loolu seen Baye Cheikh Ñang ko fekke woon loolu la sëñ am di xëy di fàlle mooy fàkku ne bu dara des ci kër gi te war a songu lii. dëgg la nga xam ne ñi moom ma wax ab lim ndax moom nee na yàlla amul kumpa foofa la ne. waaye waxtu wii may wax ak yow nii fii nga xam 23h daanaka minute léegi mu jot. ña ngay dàq nag yi muy dugg ci biir ñuy lewatal di fees ak a toj ndawal gi di ko sarse ci ay bool booli yi sëriñ bi ci boppam booli yoo xam ne kenn mës sa gis booli yu ni mel. mu taamu wutar limi nag yi de ne booli yi mat lim bi mu soxla. suñ démb rek sama kanam. sarse nañ booli yi
amaguñ lim bi ñu soxla ñu dàqaat nag yi mu duggaat ci biir ñu defaraat ngir mottali booli yi. la ilaha illallah. lu toll noonee nag ca ndawalug nag mooy dem ca ndawalug ganaar buñ 5 heures du matin ñu tàmbalee taal. dëgg la demee suba. dëgg la gis nga. loolu la laa fa bàyyi. moo tax li nga wax amul morom ji la ci lay dikk nga xam ne. li nga wax ne amul morom. xam naa dañu dalal sëñ Moustapha Seck. waaw su ko defee mu tàbbi si bisimilah. waaw sëñ Moustapha. waaye li nga da ngaa newoon ci amul morom ji. waaw laanaam dama la wax léegi ne la li nga lim yëpp noonu. soog fee ñëw. mbaamum law be la jamar du ko teesëf. waaleykum salaam wa rahmatullah. ab murit. moo dul sonn. moo dul gecc. moo dul dellu ginnaaw ci dara lu muy defal sëriñ bi xam nga yooyu nga lim yëpp soog fee ñëw. bu la neexoon nga ne am naa ngànt daal. waaw ngànt lu rëy kay. waaw ngànt lu mag. ndax Cheikh Ibrahima tënk man sama ngànt moom kenn du ma ko gàntal. dëgg la ndax Cheikh Ibrahima tënk. dëgg la. comme moomu tënk moom. waaw su ma toogee nit kenn du ma gànt kenn du ma wax dara. waaw xam nga maam Cheikh. moom itam. li ma la ci wax léegi rek. baatub négation. baatub déedéet. mosut a dox digganteem ak sëriñ bi. la négation n'existe pas entre Ahmadou Bamba. et maam Cheikh Ibra Fall. mosut a dox. amul lu mu ko naan lii laa bëgg mu naan ko lii nangam wala mu di ko niitaat baa mu koy càmbar ba xam nu koy defee danaan ko mënees na ko rek. boo tax mu ni moo lu ngeen bëgg a doon. ñu ni ko nun day murit saadix lañ bëgg a doon. mu ni man day murit saabix laa. saabix nag dafa bokkul ak saadix. ñu ni ko moom lu leen wóotale. mu ni murit saadix day xaari ndigal. murit saabix nag. day fanaan ci xolub sëriñam. lu mu xalam bu guddee bu xëyee def ko. kooku maam Cheikh Rafal. moo tax baatu nee naa la baatub négation. dafa amul ci diggante sëriñ bi. ak Cheikh Rafal. sëñ Mamour. sunu xarit nag. sëñ Moustapha waaw. sunu soppee. waaw koo xam ne nii. yàlla dafa defit nu bokk xarit. waaw muy sëriñ Ibrahima Diagne. waaw ca Italie. moom sëñ Moustapha mi moom sama xaritu bopp man. ndeysaan waaw sëñ Moussa de moom xaritu sama vedette bopp la itam. sëñ Moussa de xaritu murid yëpp la. waaw loolu yàlla dogal. ñu ngi lay nuyu. sëñ Moussa. di la ziyaare di bégg itam. ci jàkkaarloo gii. ndax lii lu yàgg la. dafa dégg Cheikh Ibrahima nag. waaw lool. waaw da koo dégg de. da koo dégg moo tax. yàlla na yàlla dolli sutura. amiin barke moom Cheikh Ibrahima amiin. bis weer wi ñu nekk. muy weer woowu. bis bu nekk. sëñ Abdou Khadi démontré ci lu wane ne. sëriñ bi la mu joxe woon da koy dolli. maam Cheikh Rafal. banqaas ba mu amoon ci sëriñ bi saa yu xëyee day gën a jebbi. moom daraam du dellu ginnaaw. lu mu doon defal sëñ bi tey lañ ko gën a man ndax daf ni dama fiy nekk. man Cheikh Rafal di liggéeyal sëriñ bi. mu dem ma des fi di ko liggéeyal. nu bokk dem sama bàmmeel di liggéeyal bàmmeelam. kii kat au complet ci être-am gépp ci nekkam gi mu nekk. léppam da koo jox Xaadimu Rasuul nee naa la dama fiy nekk di ko liggéeyal. mu dem ma des fi di ko liggéeyal. ñu bokk dem sama bàmmeel des fi ak bàmmeelam sama bàmmeel di liggéeyal bàmmeelam. ndax loolu. lu nu mën a vérifier la. wala lu déedéet defe naa Tuubaa gépp xam nañ ni. maam Cheikh Rafal. bi sëriñ bi demee ci boroomam subhaanahu wa taala bi mu bëggee dem ba Tuubaa dafa taxaw naa sama tànk yi nu ma koy tege fu sëriñ bi ne ca biir. ne tekk ne bu ma fi jógee it kat. bu dee dañuy gas nit ñi ba ci géeñoo nan ma gas ba ci mbagg naa ko gën a féete fi koo koy may sa biigi kumba mën booleeg faru xotti keroog njaal ndéem i sa jéey fatim penda lat sukaa bi ngoone jéey kër jëgg bàyyib laal la sëy na bu bàll la maam Njaay ni mu mel ci sëriñ bi noonu la sëriñ bi mel ci moom nag ndax sëñ Saaliw kat boo mosaan a tudd Cheikh Rafal ci wetam danaan kenn kee rek kon sëñ Mamour xam naa comme sëñ Moustapha ñëw na Cheikh Amadou Bamba day nit ñi ubbi la ne moom sun xool sedd na ci
moom daal daa mel ne fi ne nii rek laytaay nga jotaay bi. waaw sëñ Moussa Seck asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. na ngi lay siyaar bu baax. wa barakaatu maa ngi lay delloo siyaari sëñ Mamour Ndaw. ana jàmbaar ji sëñ Cheikh Fall borom digal. waaw maa ngi ko falaa ko bàyyi de. ma nga fay baax rek. ma nga fay baax. di jàmbaare lool. tubarkalla. aouzu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim awnaka ya muin wa bika nastain wala hawla wala quwata illa billah malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati amiin. radatu billahi bir rasuli man xaalafu lxaq wa nit suuli ci barkeb borom Tuubaa barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp. ci biir réew mi ak biti réew mi. di nuyu itam saaxibul fadila wa sajaa wal karam Cheikh Mudil Muntaxa alxalifatul aam li tariqatil muridiya. di ko ñaanal sunu borom mu yeggale ci barkeb sëriñ bi. di ñaanal jàmbaram ju mag yi di sëriñ Amdi Xadi Fall ibnu Cheikh Sérif ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom dolli ko kattan. ba lii mu sumb te yéene ko. sunu borom may ko tawféexe mu yeggale sëñ Mamour maa ngi lay fay nuyoo. tubarkalla. di la ziyaara itam di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. di nuyu sunu wayjur wii di Cheikh Bamba Mbuub. di sunu wayjur di sunu xarit di sunu soppe. mel na ni fii ma leen fekk baax na lool. waaw ci jàmbar jii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. sëñ Mamour maa ngi lay jot li nuyoo xarit yi. soppe yi ak wëllëre yi. ak ñi nga xam ne. seen yitte yëpp mooy liggéeyal sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. tubarkalla waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Moustapha Seck ci lay jaajëfal bu baax xam nañ fekkoon nañ nag ci xataay bi. jërëjëf Ndaw ak ci tënku gi. jërëjëf Ndaw waaye léegi moom xam naa ko ko sànni tëb lay defar nga affaire am. tey de maam Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag booba nga xam ne. tey de defe naa boo demee ci Touba ci weeru koor wii. da nga gën a yëgaat. gën a dolli ko waat. ci jëmm ju tedd jooju. ndax damaa gis fu mu waxee woon ne. weeru koor la sami sañ-sañ di ñëw. weeru koor. weeru Cheikh Ibrahima Fall fonkoon sëñ bee ko woolu di. na ko damay séntu gan. te bëggoon nga gàttandul ma ko. te teral ma ko te gungeel ma ko. Cheikh Ibrahima génn naa na yaaram mbay foo weer wi toll. waaw mu wax ko mu kon de ndekete weeru koor la sëñ Bambay wax. dëgg la mooy ganam. dëgg la kon nañ ci jëm. gan gu tedd gan gu sell gan gu mag. Cheikh Ibrahima gàttandul ko sëñ ba pare teralal ko ko. ma ngi ko koy teralal na noo xam ne. ca Touba wallaay ca dëkk bu sell ba tey jii. mooy tey. dëgg la moom sëñ Moussa Seck fa la bàyyi ko fa lañ bàyyi ko lañ fa bàyyi xam nañ ko waxtu wi ña nga ca. amul benn yoon mu ñuy dal lu maanaam gan gi daal. weer wi amul benn saa amul benn seconde. boo xamante ne bii du Cheikh Ibrahima nga koy teral saa nekk. wax nga dëgg de sëñ Mamour ndax fii mu toll. waaw. yow day xam nga li xew ci kër Cheikh Ibrahima Fall yépp. waaw. fii mu toll. sëñ Amdi Xadi ñu ngi ñaan sunu borom gën ko fee yàggal. amiin. waaye jëfam juri ji mu jëf. ñaari fan. lu jiitu nuy woor. nga takk 700 million. genn wàllu milliard. xaaju milliard. waaw. nga takk ko. jur yi. fas yi. kaamil yi. jóor ko sëñ Bamba. boole ko dugub. boole ko ceeb. ne kër gi bu dara des. xalima yi sax yañ doon liggéeyee. te mbindi loxo. waaw. maa ngi ciy tontuwaale ñi jàpp ni. njabootu Cheikh Ibra Fall gi feruñu baa siin. ba jànguñu. 19 kaamil. yoo xam ne mbindum loxo yaa nga woon ca mbooloo ma. maa nga ca kay. werante kay bañ na seede sàngi. waaw. fekk naa ko fukki kaamil ak juróom-ñeent mbindum loxo. dongoy Cheikh Ibra Fall yi. siti Cheikh Ibra Fall yi taalibi Cheikh Ibra Fall yi. bind ko boole sax muraake. waaw ni kër gi bu dara des. waaw. sëriñ bi. tey jii. sëñ Amdi Xadi wane na ne Cheikh Ibra Fall fam tegoon tànkam ci pas-pas ak jom ak nangul sëriñ bi ka waxoon ni dégg nga sëñ Bàmba bu fi mu jaar danaa la liggéeyal ba su ëllëgee sama bàmmeel sama xabru di la liggéeyal. di la liggéeyal ci sëñ Amdi Xadi moo firndeel loola law lam ajit
min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam illa manzuru hadihi nujum wa samay li taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasiqtu bi anna niyati wa mahabbati lahu kafilataani nii bi qadar xaaj wala ahsabi leen di ansaabil xusna loolu wër na ci diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ndax loolu Sëñ Tuubaa ko wax waaye maam Cheikh Ibra pas-pasam law lam ajid ahadan mimman hadihi sifatuhu illa qabruhu la balagani sidqu niyati fi amali su ma ñëwoon àddina bañ ne ma ku mel nii nga wax melokaan wii ca Mbakke Kajoor melokaan wii nga wax nii la mel nii la mel nii la mel sëriñ booba day nee na su fekkoon ñëw naa jamono bañ ne ma bàmmeelam a ngi nii fii lañ ko denc mu ne man Cheikh Ibra Fall danaa sukk ca barab ba liggéeyal sunu borom ba yoonu murit taxaw kon kooku am na pas-pas bu rëy sax kay te sëñ Cheikh Fall nee na sëñ Cheikh Fall nee na roy Cheikh Ibra Fall mënta ñàkk ndax yoonu murit mooy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall mooy yoonu murit sëñ Cheikh Fall nee na yoon wi roy la ak romb waaye roy Cheikh Ibra Fall mënta ñàkk sëñ Cheikh Fall nee na lu waay di def lum ndur lu baax bu nuroowul ak li fi Cheikh Ibra Fall daan def dara baaxu ca ak ku ko mën di def kon leen ciy dégg sëñ Mamour mooy yoon wi mooy Cheikh Ibra Fall ci yoon wi mooy Cheikh Ibra Fall yoon wi tubaarkàlla sëñ Muntaxa fii mu toll sëñ Mamour dégg nga li mu wax bërki démb saa bu ma dollikoo ci Cheikh Ibra Fall ci lay dollikoo ci Sëriñ Tuubaa sëñ Muntaxa mooy alxalifatul am li tariqatil muridiya moo yoon kaddu yoon wi te sut ko àlluwa ku yàlla bind ngay sax kawar ci bopp surtout sëñ Muntaxa àlluwa amul kuy dukkat ci kaw suuf ku ëpp àlluwa sëriñ Muntaxa ci kaw suuf mu wax njabootug Cheikh Ibra Fall ni leen ci yëg Cheikh Ibra Fall ci lay dolli ko ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul kon moom fi mu ne mu ngi nuy wan Cheikh Ibra Fall jamono sëñ Muntaxa mu ngi ñuy junj Cheikh Ibra Fall sëñ Mamour Cheikh Ibra Fall dëgg la moom koy loo fi dégg day lu mënta ñàkk loo fi dégg waaye Cheikh Ibra moom dëgg la barke borom Tuubaa ndab yii ma nee naa sëñ Abdou Khadi mu ëpp fit ci li yàlla bind xam nga boo demee ci waxtaanu Murid Saadix waxoon na ni sëñ Bamba ëpp fit ci li yàlla bind te ku ñuy tëkkaleeg sëñ Bamba dañoo fabul siraat gàcc ko ci kaw jahannam Modou Matar Ndiaye Bambi la ko wax dégg nga loolu maam Modou Matar Ndiaye dégg nga loolu nee na Cheikh Ibra ko wax barke borom Tuubaa waaw ne ko li yàlla bind waaw sëñ Bamba ci ëpp fit waaw waaye ku ñuy tëkkaleeg sëñ Bamba dañoo fabul siraat gàcc ko ci kaw jahannam waaw ndax Cheikh Ibra kay nee na bu ñu gàccee siraat wax ji doon benn moom dëgg la waaw te nee na keroog ku mën a yewa mën la mën a waaw ni ngeen ma xool bu baax ni ngeen ma xamee ni lay dekkee su ëllëgee ku mën a yewa mën la mën a waaye loolu Cheikh Ibra fi mu jaar ba yëg si fii mu soobu far bu jiitu leen sëriñ bi ni kii ëpp na leen leeram gu réy gi wër na leen fu mu toll xol bay nox noxi bi muy ñëw ci Mbàkke Kajoor dañoo jàppoon ni ab dafa ñëw ci daara ji di dumaa di dóore di leen béccingal léeg-léeg ñu dox ci kanam sëñ bi léeg-léeg sax sëriñ bi ca mbaaxam nga muy jiital nit ci julli Cheikh Ibra Fall bu ko fekkee ci jàkk ji day bañ loolu moom day bëmm ci daara ji di dox ci biir sàpp yi ba keroog duñ julli mu génnaat waaw wax loolu waaw xam naa sëñ Cheikh Ndiaye Xasida laa bëggoon ñu dalal ko moom itam mu egsi ci jotaay bi bismillah moom murit bu mag la sëñ Mamor moom li ngay wax ni am na ci seede de ndax diggante gébb ak baax daas la muritoo de dëgg la te foofu la mag ñu mujj de ay Baye Daw de Guèye ak Baye mu xujja mesere ñoom ak Baye Mour Bey foofu lañ mujj de mag ñi waaw sëñ Cheikh Ndiaye Xasida mën naa jege si sëñ Mamour yoon wi dëgg la yoon wi dëgg la moom léeg-léeg ma dégg Moussa Sylla ci biir mbooloo mi waaw mu naan bilaay Cheikh Ibra Fall dëgg la waaw moom daa xam li xew bilaay Cheikh Ibra Fall dëgg la sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall dëgg la gis nga sëñ Moustapha dogguma la waaye gis nga liggéey yi sax ndog yi boo ko doon xool boo xoolee image yi nii rek di ko gis wala nga teew nii rek te digg li ci biir waaw xam naa dañuy dem régie publicité te ñëwaat ci jotaay bi waaw tuwarkal la أعوذ بالله من الشيطان
parrainage bu Serigne Mokhtar Narlo directeur institut islamique bu Koki monsieur El Hadj As Ndaw Ndukumaan directeur institut islamique El Hadj Jamilu Ndaw bu Kaffrine moo leen di yëgal ci xew wi jëm ci delloo njukkal ak sargal fukk ak juróomi ndongo yi jiitu ci mokkalum alxuraanul karim ca daarul xuraan El Hadj Jamilu Ndaw bu Kaffrine samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février 2026 lay doon te grand théâtre bu Ndakaaru li ko dalee juróom-ñetti waxtu ci suba si. parrain officiel bi Serigne Cheikh Ahmed Sahir Lo di ki sanc daaray Kokki bëccëg gi di tombeeg ñaareelu samedi weeru koor gu sell gi di am ca grand théâtre national bu Ndakaaru juróom-ñetti waxtu ci suba gi ba ñaari waxtu ci bëccëg gi ngir sargaal fukk ak juróomi ndongo yi jiitu ci mokkalum alxuraanul karim seeni wayjur waaye seeni sëriñ ca daarul xuraan El Hadj Jamilu Ndaw bu Kaffrine daara ju sukkandiku ci yarum l'islam. programme bi dina ca bokk animation coranique waxtaan ci Cheikh Ahmed Sahir Lo ndonnoom ci wàllu yar ak njeexiteem ci wàllum culture moo xam ca Kokki ak umma islam gi yépp dinañ fa dawalit ab film documentaire ci daara El Hadj Jamilu Ndaw amal fa it ay test jëm ci fukk ak juróomi ndongo yi ci wàllu mokkalum alxuraanul karim ànd ci akub jury bu nu fay taxawal daara El Hadj Jamilu Ndaw bu Kaffrine daara la ju méngoo lool ak jamono daara ju benn ndongo dul fay ab dërëm ci njàng mi. lan moo nekk ci biir. vitamine ak calcium bu bari ngir sa yax dëgër nga am doole. comme papa. waaw mais nag yaay mos a nekk sama petit trésor. Avec Bridel, la vie est plus belle. bokk bànneexu koor. dafay gën a neex. Avec Bridel, la vie est plus belle. promotion spéciale Ramadan ci seen télévision ak rajo Lamp Fall groupe Lamp Fall communication di ànd ak yéen ci lépp lu ngeen di soxla ngir wane seeni produit ba mu fes. moo xam mu jëm ci wàllum publicité publi reportage avant première communiqué grande surface yi commerçant yi jaaykati tissu bi ak yeneen ak yeneen. ngeen mën a fësal seeni produit ci suñu programme yii naafila bi en direct ci jumaay Touba émission café gi fulku bi en direct ci Diourbel waxtaanu koor en direct ëtt bi en direct ba ci sax KGL koor gi ci Lamp Fall en direct Lamp Fall communication wàññi nag ay njëgam à 50%. kon nag yéen suñuy partenaire gaaw leen gaaw woote ci service commercial bu Lamp Fall communication. téléphone ba 77 421 54 54 77 421 54 54. promotion spéciale Ramadan ci seen télévision Lamp Fall ak rajo mbokk yi bu ko kenn wóote. jërëjëf Mouhamed Bachir jërëjëf Pa Ousmane Serif Gueye Serif de moom tey daanaka mi ngi ko jàpp ci café gi rek waaye jaajëf di leen jaajëfal bu baax di santaat nag bu baax a baax mboolem mbokk yi koy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew maa ngi jot message yi ñuy jaajëfal Serigne Sidi Ndiaye xasida ca Genève Suisse moom mi ngi topp jotaay bi mi ngi koy ziar bu baax murid yaa ngi lay ziar sëñ Sidi waaw soxna Seyna bu ci am Baye Fall ñu ngi koy ziar soxna Adja Diagne ca Canada moom tam ñu ngi koy ziar soxna Fatou ba moom tam ma nga ca Makkatal Mukarram ñu ngi koy ziar bu baax mi ngi topp jotaay bi di santaat bu baax a baax ñëpp rek di leen jaajëfal bu baax sëñ Cheikh Ndiaye xasida moo tàbbi si léegi moom da moo indaale café Touba gi ñuy naan rek di sant Cheikh Ibra sëñ Cheikh ngeen nuyoo ak mbokk yi ñu ngi doon xaar su ko defee ñu daal di continuer nag ci waxtaan wi di santaat bu baax a baax nag di leen ziarewaat bu baax waaye ziar bi moom dañ koy teg ci loxol ña nga xam ne tey waxtu wi boo demoon ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga ñaa nga fa di ne ca liggéey ba ndax liggéey bi waxtu wi dafay fekk daanaka ñu ne ca nag yaag ne ca wàccaay yi gis ngeen lii ngeen gis nii ci image yi fi ne nii waxtu wii nii ña nga ca mooy bu ñu defaree nag yi ba pare dañ koy daal di indi fii sëñ bi dana ba mu laal suuf gis nga Seex Amadou Bamba maanaam sëñam di xat yi ni muy liggéeyee dafa mata maanaam bàyyi xel waxuma la nga gis ndaw yi rek ñuy dem noonu waaye nga gëstu maanaam gëstu liggéeyin wi
ni mu demee ba nga xam ne ni mu fonke ki muy liggéeyal ak gi muy jox liggéey bi dafa wax ne ki gën da nga koy jox li gën ki gën da nga koy defal li gën lim njëkk a def rek mooy xar yi nag yi nga xam ne moom la ñuy maanaam defar ci koor gi ci ndog yi di ko jox Cheikh Mouhamadou Mountakha ndog yaa ngi noonu maanaam bu ko naaj ti benn déglu ba sëñ Moussa Seck de waaw sëñ am di xadi nee na nag yi koor gi nag yi koor gi nag yi nii rendi ci koor gi waaw bu ko naaj ti ci daal di sant général Omar Seck waaw ne ko na nga mbaaralal nag yi général ñu ngi koy jaajëfal baax jàmbaar la ñoo nekkoon léegi ci buntu jumaa ji mu ne ko na nga mbaaral nag yi te sëñ bi nee na sëñam di nee na moom xàmmewul gétt ak kër xàmmewul gétt ak kër mbaar mi rek jël na 1,000 million dëgg la mbaar mi léegi ñu mbaaral ba pare mun a matt mi itam matt mi nga xam ne moom la ñuy togg ndogu yi Cheikh Rafal yi jëm ci kër Sëñ Tuubaa bu ko naaj kii matt mi waaw matt mi léegi nag bañ mbaaree ba noppi nag nag yi commencé yi ñëw nag waxtu wi ñuy tàmbali bu ñuy tàmbali gis nga booli yi ngeen di seen sëñ bee ko wutal boppam wax ne bu fi kenn tànn beneen booli bu bii la bëgg ñu koy natt ndawal li ndax da cee taamu te booli bi kat sëñ Moussa Seck boo jëloon nag wu ndaw defar ko boo ko ci defee lu fees de booli bi 60 ganaar lay def benn booli boo ci gis yanu bi ma yanu léegi 60 ci nekk yaa ngi dégg léegi pour wax la rek na la kon foofu la sëñ bi toll ci liggéey bi léegi nag buñ koy defar buñ demee ba nga xam ne timis maanaam dem nañ ba waxtu 21h 22h ci la ñuy commencé lewatal di dàq muy dugg ci biir ñuy defar suñ noppee ñu jël lépp nag di ko toj suñ ko tojee ba noppi séparé lépp commencé nag di ko natt ci booli yi waaye lim bi sëñ bi soxla lay bëgg mu mat su matul dañuy dàqaat defaraat waaw bu matul dañuy dàqaat defaraat fii may wax yow nii defaraguñ lu maanaam ci misaal ñetti fan yi ba ñeenti fan yi diggante 37 ak 40 nangam la ñuy defar ci ay nag ci génn guddi loolu moom maa ko dund man kenn ne ko maa fekke maa teew léegi nag pour wax la rek te nag yaa ngi nii de maanaam suñ defee ba natt ba pare ba nga xam ne mat na ñu daal di waajal ganaar yi moom itam buñ paree nag ñu daal di koy ranger la nag teg ko ca fa nga xamante ne bii fa lañ koy waajale ngir fajar gi ñu taal waaye sëñ bi nag li tax mu def taabal yi def ne bëggul ndawal gi di laal suuf mbaa muy xajam bu mu laal suuf wala poussière di ca dem moo tax dañ ko wutal ay taabal yu ñu koy tojee xajam gi la ciy bañ ak suuf ngelaw di ko sëb buñ demee ba nag 5 heures du matin ñu commencé taal. kon yoon wi dox na de. xoolal. kon yoon wi dox na de. xam xoolal bu ñu demee ba 5 heures du matin. dox na de. dox na boo demee ba 5 heures du matin ñu commencé taal léegi nag sëñ bi dafa wax ne diwlin bi bu mu yées juróomi litre soble si nga xam ne moo koy wéttali fukki kilo leneen nag soxlawu ko ci du pomme de terre du yeneen yooyu nga xam ne baaxoo naa ànd ak yii ndax ay waayam lañ waaye si ñam di xëy moom soxlawu ko man te it nee na ndawal gi buñ ko def dog yu ndaw. waaw day bañ mu seey. doom pomme de terre. déedéet pomme de terre yi lan. ci pomme de terre amul fii. doom ñambi. déedéet. ci doom pataas. déedéet doo ko fi gis de. duñ ko rax ak dara. mukk ci àddina dara du ko rax. duñ ci def mburu maanaam déedéet. ci mburu mi danañ ko ber di ko def ci ay saaku. waaw muy dem waaye bool yi xam nga lu koy wéttalee. waaw nen. képp ci kaw. diggante ñaari tablette ba ñett mbaa ñeent daal danañ ko teg ci kaw. bool yi buy def 60 ganaar. 60 ganaar. ñu di ko duy. ba mu fees dell ba mu fees amul dara lu koy wéttali. ci Cheikh Ibrahima ndax soble si moom fukki kilo la wax ne bu mu ko wees bu mu ko yées diw gi it bu mu bari ndax dafa bëgg. te it bala ñu koy saaf dañ koy muusal ba pare. ndawal gi ba mu nangu. xam nga nangu ci Cheikh Ibrahima la fekk baax. su nangoo pare nag ñu door koo saaf nag waaye ganaar dafa ne bu ñu koy saaf bu mu am ndox na woo koŋ. képp ku ñu indi sa bool yi ñu gis ci ndox dañ lay amande boo ko defaatee ñu génne la foofu yow dootoo ci bokkati ba pare mu wax ne bu xorom si ëpp bu mu yées. waaw ndax xorom sëñ Moustapha Saliou. waaw nee na sëñ Abdou Khadir. waaw dafa gën a sëñ Abdou Laat nee na ma di ko toggal. nee na ba ma ko joxee ñam li. ne ko mbaadu xorom si daa ëpp mu ne ma déglu ma wax la ci xorom saa booy lekk sa xel dem ci xorom togg baaxul ndax ba ca sa xel demee mooy daa yées wala daa ëpp te xorom da nga ko war a fàtte. booy lekk si Moussa Seck da nga war a fàtte xorom waaye bu ci sa xel demee rek mooy toog gi baaxul mooy daa yées wala daa manqué ci moo tax fu ne loolu nag dañ koy limité ba nga xam ne doo ko ci sentir. bi ci desit mooy ndawal gi dañ koy saaf ba mu ñor noonu la sëñ bi taamu. nga xam ne day nangu.
nangu googu Seex Ibra nekkoon ndax yii loolu la bëgg li dem ci biir amul lenn loo xam dañuy demaat di ca sonn waaye nag saf-safal yeeg yooyu ndax am na équipe boo xam ne nokkas rek mu leen tax a jóg ñoo nokkas lu jëm ci wàllu nokkas dafa am spécial équipe boo xam ne ñoo yor wàllu nokkas waaw ñoom ñooy nokkas buñ nokkasee nag indi waa ahlu nokkas ñoom bu boobaa nag buñ mariné defar ba mu baax jox leen waaye nag duñ ko ëppal ndax sëñ bi dafa wax ne su demee ci seeni borom luñ ca bëgg a dolli ko su demee nga xam ne daal ci misaal daal mooy suñ ko toggee ba pare weer mën na ko am te du yàqu bokkut ak li ngay togg mu fanaan di fa rox bokkul de saa boo ko gisee rek toggin yàlla ak tamit saf-safal ya ñuy def ci biir ya ñuy mélanger loolu mooy tax muy gaaw a yàqu sëñ bi nag taamu ci nag bu doon def ay weer ci kër borom du am gàllankoor moo tax sëñ Moussa Seck bu ñu la ko indiloon tey bu la neexee misi ko bu la neexee maafe ko bu la neexee dooma daa ko bu la neexee sulluxu ko bu la neex suppu kànja ko yaay seetlu la ca soob moom amu ci parce que foofu la toll léegi nag suñ demee nag ba waxtu tey rek lañ ko mujjee fàttali sëñ bi dafa wax ne 14 heures na fa fekk kilifa yépp ndax dafa bëgg ñuy teel a dem bu kenn tardé léegi nag 14 heures googu nag suñ commencé nag rappel nag ba dugal ndab yi nag ci biir léegi nag ay 15 heures nag 16 heures waaye 15 heures 15 heures et demi ñu commencé waajal pour dem suñ accès nag ba kër waaye nag buñ koy yanu itam sëñ bi dafa wax ne ñuy sol tubéy jàmbur duñu yanu ci ndog yi ñii sol tubéy jàmbur mooy pantalon yi xar genn rek duñu yanu ci ndog yi de bi ci des it sëñ bi tey waxaat na ne dàll yi nañ koy bàyyi ca oto ya mbaa ñu koy bàyyi ca mbedd ya bu kenn dugal ay dàll ci biir kër Seera Faal mbaxa nag moom waxaale wuñ ko moom mbaxana moom benn la fa su fekkee ne am na kenn ku ko war a sol kenn ko fay sol waaye keneen du fa sol mbaxana tubéy jàmbur sëñ bi nee na bu ko fekk kenn indiwaale caaya jaal ju jot ak mbum bu jot mooy tax nga yanu ci ndog yii waaye pantalon yi yeeg ak dégg nga maam yooyu di wadd moom kenn du ko fa sole buñ ko yóbbu ba kër Seex Mamadu Muntaxa nag sëñ bi moo ñu jox ab liste na nañ ko séddaleel njabootu boppam gi maanaam tey jii may waxe yow nii fii may waxe yow nii sëñ Ibrahima Mbàkke Sëriñ Tuubaa maag samay mag ñoo ko yennekul boolam këram mooy fii ke sëñ Dam Atta tey nekk sëñ Mamorum Seex Mamadu Murtada maag samay mag ñoo ko yennekul boolam sëñ Seexum sëñ Abdu Xaadir maag samay mag ñoo ko yennekul boolam soxna Fat Dem Mbàkkeem Sëriñ Tuubaa maag samay mag ñoo ko yennekul boolam sëriñ Seex Ahmadu Mbàkkeem Sëriñ Sooybu bool ba maa ko yenu ñoo ko yenneku ci ëtt ba ma door a jógee foofu nag 20 heures départ ñëw fii maa ngi door a egg ci dëkk bi loolee laay leeral ci jotaay bi ñëpp xam ne Cheikh Ibra Fall moom ñii lay liggéeyee ki ko fi nekkal fii la teg liggéey bi sellin woowee nag moo mat di waxtaane àddina bépp di ko xam ñu xam ne amul lenn lu ko rax lépp dafa tegu ci yoon sëñ Cheikh Ndiaye Xassida asalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatulah delloo ziar bu baax a baax di ziare mboolem rek ku nekk ci plateau bi waaye di ziar itam mboolem ñi nga xam ne ni ñu ngi ñuy teewlu ak fu ñu mën ci nekk rek ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mboolem defal si defal lu mucc defal lu tawfiq defal lu jekk ndigal amiin yaa rabbal lu yaatu ak nangu koo def na ndax am na ñoo xam ne jekk nañ te nangu yàlla musal ci loolu yàlla nañ jekkute nangu ñuy ziar bu baax a baax nag sëriñ Moustapha Seck sunu waa ji nga xam ne moom dama koy wax ne ko ab sag nga ci kër maam Cheikh Ibra Fall ci jumtukaayu Cheikh Ibra Fall la moom yàlla na la ci sunu borom may ndam ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ndax fi mu toll nii bu ñu doon waxtaanee Cheikh Ibra ba Makkatal Mukarram boo ko fa yóbboo mën faa wax loo xam ne nii ku ko dégg dina ca doxee naw doxinu Cheikh Ibra waaye doo noppi mu ku ñu di ci xeeb doxinu maam Cheikh Ibra Fall loolu nag moom ab sag la ci yoon wi moo tax yoon wi ñëpp lay tiitaroo yal na yàlla sàmm la te suturaal la di ziar suma sëriñ bu baax bi Baye Cheikh Ahmadou Bamba waaw mos nañ fee daje nag dafa xaw a yàgg tuuti waaye mos nañ fee daje ñu ngi koy ziar baax di ko ñaanal moom itam suñu borom defal ko tawféex ànd ak suturaak mu ci xéewal yaatu ci barkeb Cheikhul Khadim yow moom dañ lay ñaanal ci barkeb maam ju baax ja maam Cheikh Ndaw suñu borom sàmm la àggaleel la sa yéene defal la sutura bil la bunti xéewal yaatoo yaatu ndax yow ku la gis ngay dox bu mu laaj fu mu jëm xamal ne ci liggéeyam Cheikh Ibra Fall la nekk waaw maanaam da ko melo ba bu jógoon sax di dox la soxla si boppam ku ko gis day jàpp ne rek ci soxla Cheikh Ibra te soxla si boppam génn ci soxla Cheikh Ibra ndax damaa mës a dégg menn mag muy wax ne addi ak njël la kenn koo xam ne daf ne man de addi ak njël rek laay wut mu ne ko kon neel addi rek ngay wut ndax njël li
bi nga jébbalee sa bopp sa njabootuk sëriñ Touba la boo leen di dundal sëriñ bi ngay dundalal ak njabootam te lépp a ngi ci biir addiya kon waaw bi nga jébbaloo sa njaboot sëriñ Touba leen moom moo leen war a dundal yow nga liggéey dundal leen doori jël di yóbbu ci kër sëriñ ba kon lépp rek delluwaat na ci sëriñ bi li nga wax nag léegi ci yoon wi moom moo ci nekk dama dégg léegi sëñ Moustapha Seck te loolu sax àdduna bi yëpp gis nañ ko muy 500 millions yi nga xam ne moom la sëñ Amdi Xadi jébbale ji 500 juróomi téeméer asaar yoon yi xam nañ ne mooy matiinu mooy sirru itam juróomi téeméer waaye mooy matiinu mooy sirru moo tax waaw duñu làmbatu lu mu def rek mbir la waaw su ki fi nekkal Cheikh Ibra parce que xam nga mooy la waxoon ne ku ma fi toogal bu laajee jox leen ko bu wootee wuyu leen ko bu mënul dinaa ko mënal bu manqué ma mottali ko loolu moom moo ci nekk moo tax sëñ Amdi Xadi mi li muy def gis nga kaamile loo wax 19 waahid la waahid mooy yàlla mooy càppaaculi bi mooy benn boo xam ne nii doone ñaar mukk mu jëm ci moom benn yàlla rek a am allahu rabbun jalilun malikun ahadun barun latifun karimun lam yazal samada kon Baay Faal jëfam jëpp ci baatin lay tegu déggal sellal gi sëñ Mamour wax léegi nga xam ne sëñ Amdi te moom moo koy waxal boppam sëñ Amdi amul lenn loo xam ne nii dañ ko koy defal di ko def ci ay xalaat moom moo koy waxal boppam na mu ko bëgg ak nañu koy defee dégg nga sëñ Mamour ni mu ko détaillé léegi nañ ko defe nii nan ko defe nii nan ko defe nii te loolu dëgg la defe mu toll nii daanaka koo ko yóbbul mën na koo denc ci pantreem jarut sax def ci frigo mën na koo denc ci pantreem di ko kobos ndànk-ndànk ba muy jeex te du ci gis lu ko naqari te itam sëriñ bi loolu rek ndax kii liggéeyal ki gën da nga koy defal li gën door ko yóbbul te sëriñ Touba du moromam kenn du moromam kenn te sëriñ Touba moomu la Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina di liggéeyal maam Cheikh Ibra nag wala fi dañuy wax ne lu dul dëgg du yàgg waaye danoo juum kéefar a ngi fi du dëgg te yàgg na ba bëgg a dee lu dul dëgg du yàgg ci rafet kéefar a ngi fi yàgg na waaye rafetut day ñaaw rek Cheikh Ibra nag mbiram ba mu sosoo ba nag day dëgg yàgg booleeg rafet te bis jamono ju nekk muy gën di rafet te kenn mënu cee gis looy sikk maanaam nag nit ñi moom yàlla moo leen moom moo nu bind moom nu doomu aadama toujours buy gisé war naa gisé loo xam ne xam na ca dara nit ñi nag am nañ ñeme yàlla amu fit lu toll ne dafa mel ne di yàlla def lépp dañ koo peeg ba lu ñu gis xamuñu ko dañ naan li bokku ci te fekk ne peeguñu yëpp wa yaxluqu maa laa ta'lamuun sëñ Moustapha yéen jàngkat yi xam ngeen ne loolu suñ borom nee na dinaa bind lu ngeen dul xam la ñu dul xam nag Cheikh Ibra Fall ci la bokk moom kenn du ko xam ëllëg lañ koy xam waaye fii ci àdduna bii ngir nit xamee ko fi ndax saa yu ñu la waxee doxiinam nga ne ndax dinañ julli ndax dinañ war koo xam ne amut xam-xam dafa accam ku dul julli du war nangam ak nangam te yàlla sañ-sañam dafa rëy mooy fa'aalun limaa yuriid lu ko neex def te faale wu ci dara kon nag ñun ñu ngi féeteeg maam Cheikh Ibra Fall rek ba faaw rek waaw ba faaw yàlla dañu yàlla musal ci taxali koog moom ok jërëjëf sëñ Babou jërëjëf sëñ Cheikh di gis nga moom di fi mu ubbee daa nekk fi mu dugg see daa mënu woon a ñàkk féeteeg sëñ Cheikh Ibra Fall ba faaw sëñ Moussa wax na ko léegi xam nga Cheikh Baye Talla Niang nag moom Baye Moussa Niang ko la waxoon na ma bàyyam nee na Cheikh Ibra mas na leen a wax ci njaarim Moussa mu ne Fall mu ne ma kooku dajal ku nekk dañ koo nax waaw koo gis ne ko ku la nax na ko topp gi ma topp sëñ Bàmba kat ku metti yaa ngi jël sa jongo ma di ko xont mbaa sa fasu naru góor sëñ Moussa jërëjëf sëñ Mamour Ndaw Baye Fall jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye xasida dëgg la xam naa ni daal liggéey bii sëñ Amdi Xadi di liggéey nun de ku ne am nga bunt ci kër Serigne Touba man Serigne Cheikh Rokhaya Fall yi sama bunt ci kër Cheikh Ibra Fall waaye ku yàlla bind ameel nga ak cant sëñ Amdi Xadi sëñ Cheikh Ndigal ci tàmbali koor gi la jël moom ay gàttam yët sëñ Amdi Xadi ndax bàyyee ma waaw yàgg na ko def sëñ Asan du ko wax sëñ Asan maam Asan lay wax te Cheikh Serif ku ko xam sellam nga dégg naa ci Baye Moussa Seck mu wax ni buñ masaan di rendi Cheikh Serif day génn ñu tegal ko bang waaw muy wax naan na sell na sell bañ rendi ba toj ba def ci bool yi mu door a fatu sëñ di nag day superviseur sëriñ di Xadi dégg nga fii nga jaar ci sell gi ci rendi ba tojat ba ca togg ma def ci bool yi waaye ku yàlla bind nga yori bët ne ci réew mi gis nga Baay Faal ni ñuy liggéey bu ñu toggee ba nuppi ba def ci bool yi lal baas yi
di yëg ci ndab yi di ci teg dara du ko tiim du xajam loolu nag ku mu yéemul sax ci sellu sëñ bi xadi ak sellu nu liggéey bi bool yi ñu tollu sëñ bi nangami ton ci ndawal ca rendi ba ca toj ba ñu indi ko ci baas yi def ko ci ay bool delluwaat ko ci wàññi togg ko ba noppi yakkat ko ci ay bool double bool yi sëñ bi xool ñu door a muur tëj loolu ku mu yéemul dara dootu la yéem te it sëñ bi wax nga dëgg ndawal goo xam ne buñ ko defaree ba mu sell la ca war a dem lépp ci nokkos ak li koy togg ak diw te duñ ko raxee ci pomme de terre ba yu ni mel ndax bëgg rek mu doon ndawali kese ba ganaari kese kuñ ko jox mën naa am ay fan ci yow te du yàqu kon defarin waa sell kon la nga ciy dégg mooy loxo amu ci yoon loxo waaw loxo du ko jàmm du ko jeex ñu koy def defin wu sell lañ koy def te buñ ko defaree bu nuppi seen làmmiñ du ko mos kon la alxuraan waxoon ne innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura feeñ na ci liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam gi sëñ di Xadi di kenn koo xam ni mbiram fii mu toll wax naa ni ñi daan bañ ak a lank ak a diingat te muy gën di dox bis bu set fanweeri nag jëm ca kaw moom lay rendi te ki mu koy defal di kilifaam moo ne sëñ bi mënoon na koo bëgg moom mi koy joxe mënoon na koo joxu njabootam moom mi koy joxe mënoon na koo yemal ci këram waaye di ko defar ba mu sell ci nangami million par bés maa ngi siyaar baax bala maa dem général Omar Seck ak ay jàmbaar général maa ngi wax ni moom góor la képp kuy ndaw ci réew mi war ngaa bàyyi xel alali maam Cheikh Ibrahima Fall waaye rawatina jàmbaar ja Serigne Omar Seck général ak ay jàmbaar maa ngi koy siyaare di siyaare ku mel ni Serigne Modou Gisee góor la jàmbaar la ay jàmbaar lañu Tuubaa laa ko bàyyi fa nga ko bàyyi ci liggéey bi ndaw loo xam ni fi la sëñ bi xoñcee ci liggéey ci Thiès ci miire kër Cheikh Ibra ñu dëkkmal koor mun la demal defal ma mbaar waaw mbaar moo xam ni fanweeri million te ki koy def ndaw la ne ci réew mi yaakaar Cheikh Ibra xëyul fen gontul fen ci sëriñ bi rek defal ko mbaar moo xam ni mooy tiim gàtt yi kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax suba rek de war naa jox sëñ bi nag woo xamante ne bi lu mu gàtt-gàtt 2 millions genn wàll la ko jëndee wenn nag démb ba tey mi ngi ci kay léegi ci ngoon bi ñuy waxtaan ci buntu jumaa ji danaa mën nag wa sotti na suba lañ koy jox Cheikh Rafal góor 2 millions genn wàll la ko jëndee maa ngi koy jaajëfal bu baax général Omar ak ay góor mook sa rakk Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Laylan waaw Baye Cheikh Laylan jàmbaar yooyu bàkk leen kañ leen wàññiwul dara waaw jàmbaar dañ koy kañ waaw Baye Cheikh Ndaw Laylan maa ngi koy jaajëfal ndax ak ku mel ni Ibrahima Mbaye waaw Ibrahima góor la Lantinoor man tudde naa ko Lantinoor Ibrahima jàmbaar la lool Ibrahima Lantinoor jàmbaar la maanaam di laaj ak kaaje yi ci biir TikTok bi di ko jox Cheikh Ibra Fall dégg naa ba bu jot yàlla tey mën a joxe naa million maa ngi ñaan ba koor gi jeex bés bu set naa joxe million jox ko sëñ bi te day laaj di joxe laaj bi ci la bokk waaw laaj mënut a ñàkk di ci la bokk faaw nga dimbali am na ñoom dañ leen di gàttandu si Moussa barke borom Tuubaa waaw faaw ñu gàttandu leen ci la bokk di laaj di ko jox sëriñ bi kon ñi di ngat Baay Faal yi ak di leen bëccëgal ci lan melokaan wi ñuy gis ci biti sëñ bi Xadi weddi na loolu xoolal ko mel ni sëñ Maam Cheikh Fall Xadi Fay ak ay jàmbaar maa ngi koy nuyu sëñ Maam Cheikh ak ay jàmbaar murid saadex takk sa ndigg topp ginnaaw sa mag ji nga xam ne yéen a bokk Cheikh Sérif moo mboolem ñi mu bokkal Sérif Assane maa ngi siyaare Maam Lamp moom Cheikh Sérif waaw murid saadex bi ak ay jàmbaar dal yiwee man nag li ma yéem ci seen Xadi mooy koo xam ne yaa ngi ci biir doo génn tey superviser lépp dara ump la te lépp di dox organisation ci la mën a yem jëfam ji nag sëñ Mamour day delluwaat ci alxuraan waaw dikkal suñ borom dafa waxoon ni yaa ayyuha alladina amanu ida najaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa loolu alxuraan la su rasulahi toogatee ci seen biir di leen waar ak di leen xamal seen borom bu ngeen ko nuyoo di leen ko nuyuwaale ak dara nuyoo murit daal nuyoo murit ko alxuraan indi na ko kay a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa ndax da ngeen di nay ak téye seen alal bañ a jox sëriñ bi ma ji taalibe yi kenn amul fitu nuyoo sëñ bi loxoom kese soccu sax daanañ ko nuyoo sëñ bi ko amul loo nuyoo daa nga dagg ab soccu ñëw nuyoo ko sëriñ bi
baa nga raam ba jege sëñ bi juróom-ñaari jeego ne ko naam faal mu la naan diw waaye du ñu nuyoo mukk sëriñ bi loxoy kese rakki sëñ am di xëdd yi ak njabootam gi doomam yi organisation boobu ci maam Cheikh Ibra da nga koy gis ci doxalinu sëñ am di xëdd Fall ci nangul sëriñ bi ak di ko jëfal moo xam sëriñ baa ngi leen di gis moo xam sëriñ bi gisu leen loolu nag moom la wàll mboolem rakkam yi demal kër sëñ Fallu moom sëñ Abdou Sakkoor maa ngi siyaare sëñ Moussa sëñ Abdou Sakkoor bu baax ak sëñ Taala sëñ Murtalaam sëñ Abdou Sakkoor sëñ Fallu mu ngay dox ñu ngay togg ak sëñ Bada maa ngi koy siyaare bu baax boo demee tey jii kër sëñ Cheikh Fall Mbawar la fi sëñ Aline Fall bàyyi woon loolaay dox ak ay jàmbar sëñ Cheikh Fall boo gisee ndogu yi bër ci démbam yii murit yi jóg lépp 2 téeméeri nit yenu mbooloo mi topp ci ñuy sikar ñu xawi ko génn paaleen dëkkmal jumaa ji sëñ bi image yooyu ñii di nga nañ wane image yooyu wan ko réew mi wan ko adduna ñu gis ko xanaa barke borom Tuubaa waaw boo demee kër sëñ Cheikh Ndigal mi doon sëñ Cheikh Fall Bayib Góor noonu la ñuy doxee foofu dem ci kër Cheikh Ibra Fall ba ca Daaru Xafoor noonu la ñuy doxee waaw ñoom samedi bu jot kon Cheikh Ibra Fall mbiram dëgg la te it sëñ Mamour looy weddi baa nga di ko diingat te saa boo xëyee mu gën a jëm kaw gën a jëm ca kanam gën a dox murit yi nangu te it nee naa jamono nañ xool ci jamono fii mu toll génération bi jóg ñëpp dañoo dëkk mal Cheikh Ibra Fall boo demee ci ndog yee da ndaw ñu bari nañ fa lool amul dëgg lool di xëccoo ko xataraayu sëñ bi man de xale yu ndaw TikTok beeg Facebook beeg nangam li ñuy jaar ci sama loxo bii kéemaan la da ngay mujj yéem waaye yéen boo gisee ma di leen cité nommément dafa am ñu jóg dëkkmal àddina ndaw ñi jóg dëkkmal sëriñ bi jaay seen alal seenu dund sëriñ bi loolu mooy mu bàyyi am mooy ak jaayante te baagante diggante Ndakaaru ak Touba di lijjanti addiye yi lijjanti ndigal yi ba lépp di sotti loolu mooy seen yitte te domp ci sot la bokk domp ci sot la bokk ndog yi ñuy def ci Ndakaaru ak réew yi taax yi ci Cheikh Ibra Fall lañ ko royee foo dem ci mbeddi Ndakaaru yi ñu ngay kafe ka togg ko joxe waaye loolu liggéey Cheikh Ibra Fall la te sama am ne woon na dabe ndab dabe ndab te ku bëgg a def góor ñi daal Cheikh Ibra Fall ne julli ñu jox leen ñëw lekk ba suur buntu boobu rek fa des sëñ bi ponki jaamu yàlla yépp nag baax na waaye ndab moom du fenn waaye si Moussa Cheikh ba ni mu dégg yàlla nag da koo xam Cheikh Ibra Fall xam nga sëñ Basiru wax na ne wa kadhalika Cheikh Ibrahima Fall lam tamdi ala mubayaatihi lahu sinuuna xatta jamaat fi amrihi wa nahbihi ala tarbiyati ulufun min al muridina salikin sëñ Mamour Ndaw nit mënta am yàlla te amul teggin nit mënta am yàlla te amul teggin al adabu wala al barakatu baytun wal adabu baabuhaa barke bu dem néeg teggin mooy buntu ba kii fi nekkal Cheikh Ibra daana wax ni yitte mooy yett bunt sëñ di xadi Cheikh Ibra Fall xam ne mboorom teggin mooy maye yàlla warmaal sa kilifa loo am jox sa kilifa bu la woowee nga wuyu buñ la laajee nga joxe nangoo toog ci suuf bàyyi sëriñ bi ci kaw ëttub sëriñ bi doo ci dugal aw dàll doo dugal mbaxana ci ëttub sëriñ bi loolu mooy war ma ngir jëmmi yàlla xam nga alxuraan waxoon ne xurumaatillaahi pàkk yàlla yi warmaal ko day joxe barke Cheikh Ibra Fall moo indi ci yoon wi warmaal sa kilifa ba ci barabub sëriñ bi doo fa solu dàll doo fa sol mbaxana dégg nga de doo dugg ca wàllaa bay nuyoog soxnaay sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi loolu war ma ci la tàmbalee ci la yam ak defar aw ñam bam sell loolu sharia jàngale na ko fa man saqa fiihi muminan saqaahu llahu shurbatan laa yadma'u ba'daha abadan yi nga loolu ñu jàng ci téere ñun ñëpp jàng nan ko waaye Cheikh Ibra Fall mooy sunu pas-pas yonent bi nee na
ku jël guuxub ndox jox ko ab julit mu doge ko ci weeru koor ëllëg sunu borom dana la nandal ci déggub kawsara ndox moo xam ne boo ko naanee dootoo mar ba mukk. waaw foofu nag sëñ Moustapha aca am naa fi lu sew aca léegi loolu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax dafa ne bu ko ñii defee rek wala ku ko def rek la wax ku ko def rek jeex na fa man saxaa daal la wax jeex na ku ko mën a def nga xam ne daal ñun kawsara la ñuy naane ji kon nun kawsara la ñuy naane ñi jël waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo moomale aw nit te loolu c'est général règle générale la fa man saqa fiihi mu'minan yonent bi nee na ku ci jox ku ci lele ab julit donte ab tàndarma suñu borom faylu ko aw yiw ëllëg yam xiyaam waaye ñi togg di joxe nag te moo ne jox nit mu ndogu yonent bi indi na ko lii Cheikh Ibrahima def nii yonent bi indi na ko waxtaane woon na ko waaw yonent bi nee na ku woor ba ngoon nga jox ko ndogu mu dog sun borom fay la yoolu koor yow mi ko jox ak moom mi wooroon ba ngoon te du wàññi ci yool bi dara jërëjëf si danañ dellusiwaat moom daal xam naa ne gaañi fanweer la ñuy am Cheikh Rofal bés bu ne fanweer lay am moom moo jaaxal ñëpp da koy yéem te kat fanweer yi ñuy am ndax nga lañ déet fanweer yoo xam ne xamoo ba xam nangu nañ ko sëñ Mamour waaw yow de mën ngaa wat ci alxuraan ne mën ngaa wat ci yàlla ne Serigne Touba moom Baye Cheikh Tall Gawla daan togg waaw ñu yenn fukki bool ak ñaar di ko indil ku baax ki super bañ daan def ganaar Serigne Touba ko daan nangu ci loxoom wax loolu de barke Serigne Touba Cheikh Ibrahima kat da ko doon beral wanagu boppam waañu boppam barke borom Touba ca keesu boppam ku ñëw ci biir këru njaareem gi da nga fekk fa mu daan toggee moom Baye Cheikh Tall Gawla Sëñ Tuubaa daan nangu super bi sa bët gis nga yow mii gis nga ci këru njaareem gi super yi Sëriñ Tuubaa yi Cheikh Ibra Fall daan def ganaar yi bool yaa nga fa gis naa ko bu baax Sëñ Tuubaa ko daan nangu ci loxoom Cheikh Ibra Fall di ci def ganaar bu wooree ba ngoon ca lay dogee moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yaakaar yi jàmm ba tey ci super boobee Sëriñ Amdi Xadi Fall waaw ma ngi koy toggaloo waa Sëñ Njaay Roqee ca keesu boppam nga mu ngi rax ci mbooloo super ba boo xoolee ndab yi am na ca waaye nag super bi man kay dama xool super ba mu ne super ak mbanal ak mbana goo xam ne super ba daal mooy mbana ga waaw léegi ngay siin daal ñu yanu ko ci biir ndog ya mooy super bi kon sëñ bi Xadi yow mi may laaj dégg diine ak Cheikh Ibra Fall sëñ bi Xadi nag moo dégg Cheikh Ibra Fall moom mu ful super bi da ko ful super boo xam ne ak bagaan la de bagaan bi ngay seen noonu mooy super bi de man gis naa super ya waaye super bii mat na ñaar fukki ci super bee moom kay ñu di ko duy ba mu fees di ko boole ci biir ndab yi ñaar dama ne super Cheikh Ibra boobee Baye Cheikh Tall Gawla daan toog dañ gis ko ca wanagu biiram ñaar fukki super yooyu ngay dugal ci biir super bi sëñ di xëy moo tax yaay Fatim xëri na ma woon jamonoy sëñ Mor Talla ak sëñ Abdoulaye Fall ba ci sëñ Assane ña daal sédd la ndog yi ci laa bokk waaye loolu nit mën a wax sëñ Amdi Assane yokk ni liggéey bi ndax super bañ gis ca Baye Cheikh Tall Gawla daa ko togg ca wanagu Cheikh Ibra ca biir keesu boppam nga boobee dama ne fukki super mën nga ko dugal ci biir wallaahi super suñu am di xëy kon yokk na sëñ Ahmadou Bamba waaw ma jël kàddu gi waaw tuuti rek acca da nga koy jël lu bari sax yow ci ndokkeelaat waaw Baye Sakkoor ca France moom Serif Assane kay jàmbaar ñu bari xam nañ sëñam di xat yi ca ciw làmmiñam lañ ko xamee boo waxee mu ni bëgguma dara waaw xamuma dara sëñam di xat yi rek laa xam sëñam di xat yi daal maa ngi ñaan sama fan nan ko yolli ci fanam Baye Sakkoor ca France ca Paris sëñ Moustapha li nga wax léegi ne Cheikh Rafal kenn xamu ko li ma tàmbalee woon mooy dama la ni Cheikh Rafal dëgg la gu xel dajut te moom mu daj dëgg goo xam ne moo gën a dëggu ci dëgg yi daf daan wax ni lu ngeen am jox leen ko sëriñ bi sëriñ bi da nga koy jox sa lépp mu jox la lennam nga gëne ko ñëpp maam Cheikh Rafal da daan wax ne lu ngeen am jox leen sëriñ bi loolu mooy sëñam di Xadim yi xam nga léegi da ngaa wax ne Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp njàmbaar ci àdduna ci lu biir lu nu mën a wax xam nga moom noonu siècle de la vitesse et de la lumière la dajeel bokkul ak gaa yi ay noonu ñu mu dajeel bokkul ak ñoom continent bokkul ak ñoomu askan bokkul ak ñoomu xeet nit ñu am xam-xam ñu xam-xam bi jëme ci caay-caay la sëriñ bi dajeel
loolu mooy noonu siècle de la vitesse et de la lumière sëriñ bi dajewul ak noonu yoo xam ne dañ di ay jaayil ci wàllu xam-xam maam Cheikh nag moom mi xam sëriñ bi xam njàmbaaruk sëriñ bi ndax sëriñ bi ci boppam ñuy wax ne jàmbaar la dafa wax ne il ne s'agit pas d'être entouré pour être valeureux. dëgg la de. Les moutons marchent en troupeau tandis que le lion marche seul. dafa daan wax ni bu ngeen lompoñee baa ngeen néew doole ba ku leen seen yàbbu ci seen bojj daw leen ànd ak kok ku dagub tànkam dëpp moom sëriñ bi ciw fit ak xam-xam ak xam yàlla ak ragal ko amu ci ku mu yemal fa aychuma taqaf ilaa akil ahad yaa xaf ka min xafi kaw kullu ahad maay ki ragalul kenn ragaluma fenn mennum yàlla rek laa ragal moom mi ma bind te sama yàpp yaram wi sama xol laysa liyal yawmu hajatun uhammiluha si waqtifaahika xaful qalbi wal badani mooy Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne dara rasul bëtam ku dul yàlla mësta dellu ginnaaw it ci lu mu jëm ci yàlla te du jëf bàkkaar ma vie est exempte de péché la wax ma vie est exempte de péché musuma def bàkkaar loolu kan moo ko mën a wax ci àdduna lam anhuma lam yi fi déedéet Cheikh Ibra Fall nag léppam alxuraan la ngeen ko waxee léegi rek xam ngeen ni ki ko tagg noonu ku ragal yàlla la waaye dañuy gisal Ibra Fall ak alxuraan danoo bokki mbir ci jaam ñi gisal ma wan la ba yoneen ba nekkee ca bokkam ya woon boobu sujjóot bii xewul ku toogee ca kaw sax du toog ca kaw te lu mu wax nuy weddee ko werantee ko xul ba buur yàlla wàccee fa ñoom ujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul la woon loola mooy tey jii ci Cheikh Bamba mii bi Cheikh Ibra Fall feeñagul mbiram yaatuwul maam Cheikh mooy ki xàmmee dëgg mooy ki xàmmee ker ci guddi taxaw fa ba bët set muy ker rek ko waroon a doon demeel baa mu doonub teeñ baa mu doon buur ba jolof baa mu doon ba siin baa mu doon baraak ba ca waa lu ko ci neexoon mu doon ko te ñëpp te ñëpp nag fekk si woon fekk si nañ ko ci liggéey bi dammel yi ngay tudd ak buur yeeg lu ko ci neexoon rek mu doon ko ngir am na appartenance ba ngir am na doole ja ngir am na juddu ba waaye keroog 1895 bi mu déparé sëriñ bi seexal ko gërëm ko muy ñibbi si jëm si ndànd ak njabi bi mu ñëwee ba tàkkusaan dafa jóg dëpp tuq taxaw ca kaw ne tontu jot na tey ana dameel man bëggoon ma doon ko ñëpp ne teg mu ne dameel dee na tey bàmmeelam baraaf na jaar ya lekk nañ ko ana teeñu bawal man bëggoon ma doon ko teeñu bawal dee na tey bàmmeelam baraaf na jaar ya lekk nañ ko ana basiin ana bësaalu ana baraak ba ca ñooñu ñëpp seen bàmmeel ya raaf na jaar ya lekk na leen fa may mujj ëllëg man aw dàll du fa yegg si jaar du fa for waaw mbaxana du ñëw mooy fii ma doon wax léegi rek ne loo doo dégloo rek dégg loolu dem nay sëg dem na jàkk laa ilaaha illallah déggal loolu sama doon liggéeyal bokkul ak kan doon liggéeyal sëriñ bi da ngay jël sa lépp jox ko mu jël lennam nga gëne ko jox la lennam rek la lay jox nga gëne ko ñëpp yow loolu nga gëne ko ñëpp dama wax ne maam Cheikh kenn du moom du ci genn wet goo ko yow dama la wax léegi ne la ki woy naan fu la ndaanaan di jaar maam Cheikh lañ ko war a wax Cheikh Ibra lay waxal Cheikh Ibra rek la waxal moo ko moom keneen koo ko jox itam ndaanaan yaaw nañ ko fu ne nag waaye Cheikh Ibra moom ndaanaan du ko jaar fenn ngir lan dafa daj li mat a daj te ki mat a daj mooy Cheikh Amadou Bamba mi nga xam ne bu la nee jërëjëf dootoo jaay yàlla jëf yow sëriñ bi bu la nee jërëjëf dootoo jaay yàlla jëf ndax sa dund la yàllay nangu xalaas Cheikh Amadou Bamba bu la xeesee ne jërëjëf sa dund la yàllay nangu ndax ñeent yi da ko fi indi ku baax man jàmbaar ëppale borom wërsëg raw ku jàng boo jógee fi moom gox boo wàcc yaay gën ku baax yaay man jàmbaar yaay ëppale borom wërsëg yaay raw ku jàng
te nee na li ma lay jox jërul def ci bopp jërul def ci jiba jërul wat ci gaal xamoo fu ma ko def ci yow boo ko xamoon di ko liiña ka lañ bat ba ku ko amul këf koy daw te dootoo ko dab gën ku baax man jàmbaar ëppale borom wërsëg raw ku jàng règle asbaab yi fi newoon loolu mi ngi fi baax ak jàng mën a jàng wërsëg sëriñ bi dañu yooye nee laa la ko bàyyil waaye jox naa leen yeneen ñeenti yéen yu bokkul ak yee yooyu bu ngeen jógee fi man yéenay gën ku baax yéenay man jàmbaar yéenay ëppale borom wërsëg yéenay raw ku jàng ndax sëriñ bi kat bu la nee jërëjëf naaj wi lay jëkk ni bu mu yegg seeti ci yow bu la nee jërëjëf keppaaruk suba gi ak gongoon gi la sa piliyaan bi xam nga milliardaire aajoom faju na waaye amatul jot waaw sëriñ bi nag bu fajee sa aajo day jël sa jot delloo ci sa poos bu sa aajo fajoo ci Cheikh Ahmadou Bamba laa wax xam nga moom du mawle du ab nawle nit ñee koy wax naan amu ko waaye moom da koo bind darajati taxloo walay sa tanxafit wa man naha min al wara xafdi xufit ma station s'élève toujours et ne peut tomber et quiconque parmi les êtres désire ma chute chutera ku mu doon ci mbindee fi bu laalee sama daraja yàlla daaneel ko kii nag bàyyiwul kenn kat Moustapha Cheikh Moustapha sëñ Tuubaa bàyyiwul kenn mu ko bawul kenn te sama daraja dafa dëkk yëkkati ko te daraja yi itam yàlla da koo nëbb ñëpp ku dul moom ma ko bind xaabat maqaami an siwa baaxil karim wa indani abdun qadimun la yerim ma station est occulte de toute personne néanmoins j'ai signé un contrat au service du prophète du nawleb kenn sëriñ bu Cheikh Rafal du nawleb kenn ku yàlla bind koo mën a doon boo yàggee jël ndàdde nag ku la ni yaay pee doo ko gëm ku yàgg jël ndàdde dafa bëgg sëñ Tuubaa ku ni ko yaay pee du ko gëm xam naa sëñ Aliou Badara ni bu kontaan na waaw sëñ Aliou Badara maa koy xool dafa bëgg sëñ Tuubaa xoolal sëñ Moussa Seck xoolal bëgg sëñ Tuubaa xam nga ko xam nga xoolal juróomi bant la tudde sëñ Tuubaa juróom waaw am na juróomi doom ñu tudd sëñ Tuubaa te kenn ki jigéen la ñeent ñu góor ak kenn ki jigéen ñëpp sëñ Tuubaa leen tuddee waaw ndax sëriñ bi sëñ Moustapha nit ki bu amee gànjar da koy xam ko te amoo ko am ko te xamoo ko ñàkk ko te dëkkee di ko wër a ko gën nun nag dañu ko am dama laa wax ne le mouridisme marque déposée la bu ndajee fële ca Nations Unies def wax identité yoonu murid day génn Amérique romb Europe romb Asie romb Océanie ñibbi si fii nu moom ko leneen loo làmb ne dama cay bokk lu dul lii da ngay génn ak moom réew mi da ngay génn ak moom te nee naa la ab dëkk nag bu la jegee ba noppi jig la nga di fa jage doo fa jóge déedéet Cheikh Ahmadou Bamba daf noo jikk dëkkam bele di Touba jege nanu jig nanu jage nan fa duñ fa jóge déedéet sëñ Mamour sëriñ bi bu la gërëmee day jëlaat sa jot def ci sa poos waaw milliardaire dalay jox rendez-vous nga dem ne la suba na nga ñëw ci minuit ji mu la wax téléphone jële ko fi mu dem Suisse nga ni kii daal day wax kat du wax dëgg fekk wax na dëgg mais fan koy woo lam fay wutee tax aajoom faju na mais amul jot murit bi nag aajoom daa faju ki sëriñ bi seexal aajoom daa faju ba noppi jotam dellu ci poosam diggante ñaari keppaar yi goog suba gi ak goog ngoon gi la piliyaanam bi jaabante bu fi naaj amee sax nu dëpp ko parasol ba mu toog sa junniy morom di la raamal ci diggante ñaari keppaar yi di la jox ay junni sa junniy morom nekk la ca tool yooyu bay te dootuñu toqi sëñ Mamour boole laa ku dul toqee jafe waaw loolu de moom ak sëñ Tuubaa mooy mu ngi kéemaan sëriñ bi ñu mu lay booleel da nga leen di moom ni nga moomee sa jur loola ci neex def ku ci jur doom day ñëw raam laaj la kun koy tuddee lu mu am jox la xeeb boole kooki jooy naan la yàlla nag ma fi mujj ki la naan yàlla nag ma fi mujj nag bëggulaa doon bëggulaa doon sëriñ boobu yi daal
li mu lay booleel itam. sëñ Mamour. waaw loo bëgg mu doon ko. loo bëgg rek mu dem doon ko dellu si doon la mu doonoon di xaar nga bëgg leneen ba mu doon ko. te nee na fi ma ko def ci yow xamoo ko. te ku ngeen déggoon mu jébbalu ji laa wax. ñu ngi ko doon xaar ci pàkk ba fanañ ko bëgg a toroxale. waaw. ndax kenn ku ci ne naan Bàmba ji ne dañoo diaboliser woon sëriñ bi. parce que xamuñu li mu yor. sëriñ boobu yi ñuy diaboliser du moroomam ku yàlla mës a bind fii. lu mu doon rek moo leen ko ëpp. kuy waaraate ci yàlla sëriñ bi moo la gën a jege yàlla gën la koo xam li mu wax lan gëm gëmuñu li ma wax yow. jërëjëf. Cheikh Amadou Bamba. Cheikh. waaw fi mu daaneel rek laa duggee parce que li mu wax nii kuy wër di waaraate Cheikh Ibrahima Fall dafa war a doom wër di waare fexe ba ku la gis waaru boo ko gën. xoolal ko mel na Serigne Saliou Mbacké doon doomu Serigne Touba. yoro woon na melokaan woo xam ne yow boo ko gisee rek dellu ci yàlla te du moom daf fay nekk naa la xiilaaki xaala. déedéet. ñu melokaan wi la woon. moo tax gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall. jamono du ko dab mukk. déedéet. doxinam doxin wu riche la woon. ñaareel bi fépp fu ñu war a jaar tracé na ko teg. lu mu ci manti doon jamono day dox jamono da koy dab ñu di ko doxee waaye moom ci jëmmi boppam jamono du ko dab ba jeexal ko mukk. déedéet. xoolal xam nga léegi sëñ Mamour mi ngi koy wax naan xaw ma sëñ Moustapha naan mbeddi Ndakaar yi forom bi ñu ngi toggi ndogu. waaw moo ne ba Cheikh Ibrahima Fall njëkkee tàmbali di togg ndogu sëriñ bi sant ko mu di ko def ba Baye Fall yi di ko def. ku ma saa ne gis da ngay jàpp ni yëfi dof la ñuy def. tey nag ñëpp a ngi leen di roy Cheikh Ibrahima nag bañ ko jiiñee dof daf ne doom lee mu baax. ndax Muhammad Rasulullah jiiñoon nañ ko. wax na jiiñe gutub dof doo mën a def dara comme jiiñ nañ ñu ko lee ñu mën a def dara. léegi ñu def dara. waaw walaay dëgg la. waaye dof bi de ku dem fekk lee muy def ci Touba. waaw. man de moom ku ne bëgg nga am dof bu di mel. xamul nag waaye dof boobu sëñ Bamba képp ko mën a am. déedéet. jigéen ñi sell na de. waaw déedéet du moromum nit ñi. te yokk gi sax sëñ Moussa dafa yéeme dafa yokk nag. dafa doy waar dafa doy waar. dafa yéeme de xam nga fukki ndab ak ñaar la woon de. fukki ndab ak ñaar. te dinaa la wax benn mbir sëñ Mamour gis nga xilaaf ak sëñ am di xadi gii dafa dem ba yaafus amatu fi musta am sax ci yoonu Baye Fall mais dafa mujj def ñëpp gaynde waaw bu gaynde jiitu ndax moom li mu gëm mooy yàlla tëlewul dara lu waay jéem mën ko lu waay nit jéem mën muy wax itam wax bu riche bu neex ndax ñi daan def te yàlla taxut ngistal la ñu doon def yépp daf leen a beccingal dëgg la sóob leen nag ci jëf te yàlla tax. dëgg la muy yàlla amul kumpa lay wax. da ngay dajale say million ñëw bëgg koo teg bët boo moytuwul téléphone nga koy dégg wala sax doo ko dégg téléphone. nga ñëw joxe fa million ya dem. bu dee ku doon jëf te yàlla taxul bu ëllëgee mu ne man duma dem jox ku ma dul gis. waaye yow ki ngay jox. da nga koo jaarale ci moom yàlla nga koy jox. lay dëgg tey la gars yi gën a mën a ñëw. moo tax baatu bi yàlla amul kumpa booba. lépp loo jël teg ko ci loxol nit ngir jëmmi yàlla mi amul kumpa gis na ko. kon kay yow ki nga koy jox mu gis ko mu ñàkk ko gis xam nga loolu taxoon borom mag ñi daan wax ne. fexeel ba booy joxe sa loxo ndeyjoor bii di joxe bu ko sab loxo càmmoñ yëg. loxo amut yëg-yëg. waaye waxin la boo xamante ni mën ngaa jox nit loo xamante ni lu bari la te ka toog ca jataay ba du ko gis ka toog ca jataay ba nag mooy présenté loxob càmmoñ ba. moo tax ñu waxe ko noonu. dëgg la te waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi maa ngi dégg léegi nga di ko wax gis nga image bi dama koo gis. sëñ Moustapha sànq image bi boo ko gisee daf maa daaneel. comme ay sàppe yi ñuy julli lañ def bi ñuy dem jumaa ja. sàppe yoo xam ne li ko dalee paaleen. defe naa bu ma juumut waa kër sëñ Cheikh ndigal la. ndax noir et blanc yi la. li ko dalee paaleen ba 28. def ay sàppe nii xoolal bi leen li leen di filmer bi mu leen tiimee ay sàppe lañ def comme ñuy julli. noonu la ñuy doxee dañuy rang ci biir. laa ilaha illallahu ji bool yi jolli jiitu kaw. waaw bool yi jiitu sikarkat yi topp ci. laa ilaha illallahu ji jolli. ñuy tudd yàlla mi nga xam ne mooy càppaacoli xaw ma ku bégul ci Baye Fall yi waaye yàlla moom bég na ci Baye Fall barki Cheikh Ibra Fall parce que ñoom tudduñu ku dul yàlla. bañ nañ ko ba gis nga fan yee weesu bi ñu defee sikkar 7 heures du matin ba 9 heures bi ñu ci noppee. xasida yi tàmbalee ak alxuraan ji. sëñ Muntaqa fi ñu jàngi xasida la toog ba mu yàgg mu woote na doyalu ma ci sikkar si. te dama cee war a màndi. ci kanam tuuti bu ñu ñaanee xasida yi na ngeen ma dolli si ca fee. boobu sax day gënal boppam. jeex na gis nga moom. moo ñaan jotaay ba kay. moom ni muy dundee yoonu Baye Fall ak ni mu ko dundalaatee moom sëñ Muntaqa te xoolal waxuma la yoonu Baye Fall rek de waaye xurumu jumaay Tuubaa xoole ni ko sëñ Muntaqa dundalaatee
ñi fi jaar ñëpp jàmbaar lañ kenn ku nekk ak sa mission waaye moom da boo dee xool da nga naan def noo faral nun Baay Faal yi waaye nag damaa jàpp ne ndawalu guddi la rek ku daj ku nekk da nga yaakaar la nga daje gën a duuf waaye daal xam naa ne nun day moom far naak nun moo tax wallaay moo tax sëñ Cheikh gis nga kenn xamul lu mu doon ma xam wax naa la léegi ne la weeru koor Cheikh Ibra dafa waxoon ne sama sañ-sañ ci lay ñëw loolu nag sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ko nettali dëgg la ndax nee na loolu Cheikh Moudou Fall ma nijaay moo ko nettali te boobu sëñ Moudou Moussa Mbacké ñëw ci sëñ bi Cheikh Ibrahima xëy bis ca Thiès naa doon na ngeen wut ay warukaay yu baax ngeen dem ca gaar ba teertuma Moudou Moussa Mbacké mi ci saxaat di ñëw nee na ñu daa takk suñuy fasi naaru góor Cheikh bi génn naa doom lu ngeen nar ñu ne ko yaa xam ne sëñ Moudou Moussa ngi ñëw mu ne moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yi ngeen jël doomi sëñ Bàmba teg ko ci mu bañant daanu waxuma loolu ana mu jóom ngeen mu ne maa ngi ni mu ne ana Daawuda Ngom ñu ne maa ngi mu ne ana sama carotte sa ñu ne mën nañ ko wat ñu wat carotte ba indi Cheikh Fall nañ ko takk ñaar ñi ñu jël carotte sa takk ko bàyyi mujj ngeen ak bàyyi Daawuda Ngom Cheikh Fall na dox leen ba ne ma gis ñu dox dem ma naw fas kay maam Cheikh ne bu ngeen demee na ci Mourou Moussa Mbacké war te ngeen fekk sama fii waaye comme sëñ Mourou Moussa gisee dafa dar gi ndax xanaa bàyyi Cheikh naa def lii ñu ne ko ne na nga war ci de ma war ci kaw ñooña bi mu egsee maam Cheikh dalal ko ba ngoon jot mu génn Mourou Moussa ñëw na ñu ne ko waaw mun a xam ngeen lu mu wut ñu ne ko déet Fall mun a fan waa gàtt déglul de sëñ Bamba bëgg ma yokkal ko te sëñ Bamba xam na ne weer ko rafet sole sañ-sañ bi ñëw ci weer wii ñaar fukki fani koor ci la maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la jébbaloo ci sëriñ bi waaw weer bu bari sañ tey jii waxuma la biir réew mi ndax sëñ Moustapha Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye xam nga moom la ñu sëñ bi booleel mooy jëwri ni indi ndog yi sëñ Moustapha Cheikh takk ndar lañ koy wax doomu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye sëñ Fallou Fall Cheikh magam ju baax ja ñooy waajal ñaar fukki fani koor Kaolack sëñ Cheikh Khady Gueye ko daa def ñu ngi koy waajal mais waxuma la biir réew mi mais bitim réew tey fédération maam Cheikh Ibrahima Fall ci Italie sëñ Saliou Ndiaye jiite ko ñaar fani koor bis bu rëy la no Italie gépp àndandoo da nga def ci benn dëkk ñu ngi koy waajal ba Espagne fii Las Palmas ci bis bi lañ koy def ñoom itam foo dem ci àdduna bi ñi nga màggal gise gi Cheikh Ibrahima Fall gise war a Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba ndax bis boobu lañ ñu ko nangul te sëñ Mourou Fall ne bañ ko nangul leen nangul ñëpp buñ ko nangul du nangul kenn kon nag kàddu yi ngeen fi yëkkati sëñ Fallou Tine daa mel daa dugg si damaa bëgg rek moom day ñëw bàkkal mu jàmbaar jii muy waxtaane rek muy maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne xam naa sax fi mu toll nii moom daa mel ne ñu ngi ci cat gi waaw ñu ngi ci catul jotaay bi moom waaye sëñ Fallou Tine moom waaw góore waay jàngkatu borom di waay di mun toon a ñàkk waaye Cheikh Ibrahima kenn xamul nu mu doon wabali xanne waaw man la xarri jaari ci wabali xanni mab la xarri jaari xanaa comme Cheikh Ibrahima moom la kay bi jaahi Jibril las tajib suali ci barkeb Jibril na nga nangu sama ñaan man Xaadimu Rasuul wabali xanne kon yaa ngi ci toppatul mutadarrin ci bal la mab la xarri jaari yeggale ma ci yegg wayu góor yàlla yi Sëñ Tuubaa bi jaahi Jibril las tajib suali ci barkeb Jibril nangul ma sama ñaan talal micro bi wabali xanni mab la xarri jaari te nga yeggale ma ci yegg wayu góor yàlla yi Xaadimu Rasuul bi jaahi Jibril las tajib suali barkeb Jibril nangul sama ñaan yaa ngi ci Tuhfatul Mutadarrin wabali xanne te nga sànni ma mën Sëñ Tuubaa mab la xarri jaari fa góor yàlla yi yegg sànni ma foofa bi jaahi Mikaayil xabli di xamma bi jaahi Jibril ci barkeb Jibril habli may ma ni'ama ay ngëneel wa ma fi yad'al mithla xayfin karama ginnaaw ba Mikaayil mooy yor ndox mi mu ne ko samay xéwal na mel ni taw waamee bi jaahi Israafil habli isma Israafil mooy rocc ru yi nee na ci barkeem nag ma sange wajbat fi ni axwaara yawmil xumma yawmil xumma njàqar yi bés penc bu ma ko gis man Xaadimu Rasuul ci barke ba Azraïl mi wal buftu bi sunu borom nekkal ma sama dund gépp ak gannaaw ba ñu faatoo defal sama ñaan jiitu Tuhfatul Mutadarrin ak kuy ñaan ci barkeb Tuhfatu amin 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 saadatu daarayni texek aduna ak texek àlaxira wax fii lii bii te nga jéggal ma man Sëñ Tuubaa ci barkeb Tuhfatu te nga may ma te may kuy ñaan ci barkeb ñaan gi
indema Sëriñ Fallu loolu bari na lool waaye loolu bari na lool waaye waaye ndaw waaye Sëriñ Fallu waa way de waaye wax ji bii ta nga fa ci barkeem xasida gi barkeem saxaaba yi borom leer yi sama ñaari wajur jéggal leen ak mbooleem sama ñañ ak ñi ma àndal ci liggéey bi jéggal leen ku jébbalu ci man Sëñ Tuubaa jéggal ko na nga tamponné seenu texe ñaan naa la ko yow yàlla mooy latif mooy waltuf bi naa xawiyu mooy yaa xawiyu dëgëralu mooy kun nekkal ci dara ji kun xëpp la na mooy wahaabu rek maa ngi mujj gu rafet yow yàlla yàlla nga ñeewantu ci nun te dëgëral nu te nekkal nu te may nu mujj rafet te may nu mujj gu rafet yow yàlla yàlla nga julli te sëlmal ci rasulilah ta nga faj ci barke bi yonent bi aji bépp julit yaakaar nañ ca borom kawsara amin yàlla nañ dem kawsara ëllëg Cheikh Sérif karimun hinda Tuuba wa kawsara ku sëriñam di xadi Fall borom daaru bayre ndeysaan Ahmadou Fall Cheikh Ndiaye Cheikh Ibra Fall birim jibbi ma cangaay góor dëgg nga ni góor dëgg Cheikh Ibra Fall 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 Cheikh Ibrahima Fall innakal kamal Cheikh Ibra Fall yow yaay aji mat sëkk yaay ñag bi Cheikh Bamba ñag murid yi barke borom Tuubaa la ñag di yàq barke borom Tuubaa ndax yaa moom ruuy ci Cheikh Ibra Fall wax nga dëgg de lan ko may ba julli wàcci waa këram ci bët du ca dal waa ju ko weddi moom laa yërëm dëgg la Ahmadou Fall Seer Njaay ci birim ji bii ma ca ngaay góor dëgg bàyyi Lalla Fall góor dëgg ci góor dëgg bàyyi Lalla Fall maami Cheikh Moudou Fallu Fall maami Sëriñ Amdi Xadi Fall borom ndog yi Cheikh bàyyi góor yaa mat borom ci ak góor Sëñ Fallu laay Fall illa la ullu ma uhi ilayki min alkitab wa aqimi salata Fall bàyyi góor yaa mat borom inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar waaye nag wala zikrullahi akbaru laay Fall wala zikrullahi akbaru illa Fall njëge yaaram nee na alxuraan nee na tudd yàlla moo gën a màgg Fall bàyyi góor yi mat borom waaye nag wallahu ya'lamu ma tasna'un laay Fall illa la يقود لي حيث أكون الله يقود لي حيث أكون الله تبشير لا إله إلا الله يقود لي حيث أكون الله علوم لا إله إلا الله يقود لي حيث أكون الله بشرى لا إله إلا الله يقود لي حيث أكون الله أنوار لا إله إلا الله بعد بوبé ci la Cheikh Ibra Fall nekk rek moom quant à la pratique habituelle de l'évocation de Dieu par ces noms très beaux elle est la meilleure action que l'aspirant elle est la meilleure action que l'aspirant peut s'évertuer à faire et cela je le dis en haute voix sans me soucier tant soit peu des contestataires et je détiens la réponse à quiconque m'interroge dans cette verset coranique qui précède wala tujadilu ahlul kitab illa billatihi ahsan Baye Cheikh Modou Moussa Fall fa góor ñi jëm foofa lay xëy Baye Cheikh Sérif Assane Fall jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Baye Sëñ Abdoulaye Fall Ndar Baye Cheikh
bàyyi Sëñ Abdou Sakor Fall maam yi Sëriñ Cheikh Fall Baye góor leeral nga réew mi yaay Kamal maam yi Sëñ Mourou Aminta Fall yàlla nga dolee it dara maam yi Cheikh Sëñ Ibra Fall maam yi Sëñ Abdou Rahim Fall Cheikh Ibra Fall maam yi Sëñ Abdou Rahim Fall Cheikh Ibra Fall maam yi Sëñ Cheikh Jëmb Cheikh Ibra Fall maam yi Sëñ Amdi Modou Cheikh Mbenda Ibra Fall maam yi Sëñ Amdi Khadi Cheikh Ibra Fall maam yi Sëñ Talla Modou Cheikh Mbenda Ibra Fall maam yi Sëñ Mbacke Modou Cheikh Mbenda Ibra Fall maam yi Sëñ Amdi Modou Mbenda Cheikh Ibra Fall maam yi Sëriñ Cheikh Fall Baye Cheikh góor Ibra Fall maam yi Sëñ Fallou Cheikh Ibra Fall maam yi Sëñ Fallou Khadi Cheikh Ibra Fall maam yi Sëñ Fallou Cheikh Fall Khadi Cheikh Ibra Fall Sëñ Cheikh Fall Baye góor Cheikh Ibrahima Fall Fall jaga yaaram Sëñ Cheikh Fall nee na magum taalibe baax na waaye mag ak taalibe moo ko gën Cheikh Ibra Fall Sëñ Cheikh Fall nee na roy Cheikh Ibra Fall mënta ñàkk amoo morom ci soo daan ndax Cheikh Ibra Fall mooy yoonu murit waaye Cheikh Ibra Fall amoo morom ci bii daan yoonu murit mooy Cheikh Ibra Fall salimtu min al ahday turam mahal tija li rabbi wa babullahi te Cheikh Ibra Fall daana wax ne yoonu murit may digg wi lam yàkku murtaja ku ma jéggi weesu digg wi xalal xatiixi waaye ku yëg siwul maa nga fa baabi tariixi axil wusuuxi axil wusu kullu ridaay nee ma kullu ridaay Sëñ Tuubaa ko ni Cheikh Ibra Fall jërëjëf Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall seeral ni gërëm naa la Cheikh Ibra Fall ba saa bu sama xel demee ci yow maami sëriñam di xadi Fall borom daaru bayre jàmbaar ji Sëñ Tuubaa nee na ko saa bu sama xel demee ci yow Cheikh Ibra Fall ngërëm fàq ne ci sama dënn bi innakal kamal tabb ci sa jëmm ji Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall yaa fi saxal liggéey sa alal ba mu lew Cheikh Ibra Fall nga sukk di ko joxe ba mu jeex Cheikh Ibra Fall nga mottalee ko seeran rek Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall yaa tax ba góor gi ñëw Cheikh Ibra Fall fi nun di jigéen ba kere mu nuy weesu Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall gërëm naa la Cheikh Ibra Fall Ibra Fall wàccal Cheikh Ibra Fall Ibra Fall yàlla gërëm na la maam Cheikh Ibrahima Ibra Fall Ibra Fall yonent bi gërëm na la Cheikh Ibra Fall man Sëñ Bamba gërëm naa Cheikh Ibra Fall wàccal Cheikh Ibra Fall mooy borom ngërëm yu bari Cheikh Ibra Fall mooy borom ngërëm yu bari Cheikh Ibra Fall yàlla na boole dugal ci ngërëm yi barkeem Cheikh Ibra Fall barkeem Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall barkeem Sëñ Cheikh Fall Cheikh Ibra Fall barkeem Sëñ Amdi Modou Mbenda barkeem Sëñ Mbacke Modou Mbenda barkeem Sëñ barkeem Sëriñ Bass alxuraan barkeem Sëñ Bass alxuraan moom Sëñ Mbacke Fallum Cheikh Ibra Fall waxballahu bim li Moussa barkeem Sëñ Gunda yàlla nu ànd ak Serigne Touba moom Serigne Saliou moom Cheikh Ibra Fall jërëjëf Sëñ Fallou fi nga ñëwee nag daa xoccu loolu nag du fi xaj Sëñ Fallou loolu yow da ngaa bàyyi 20 ans da ngaa bàyyi ba 20 ans da ngaa bàyyi ba 20 ans sëñ Cheikh Ngounda tudd nga jàmbaar de ñi mu jamonoonteel moo ci man barke borom Tuubaa amul morom sëñ Cheikh Ngounda mii ma ne maa ngi koy ñaanal ci doole Cheikh Rafal wér ak wér ak gudd fan moo man ci ku mu jamonoonteel xorondom laa ko tuddee xorondom laa ko tuddee sëñ Ngounda mooy borom xol bu Cheikh Ngounda mooy murit saadix maami Serigne Cheikh Ngounda Fall borom nelaw yi sellug baayam rek la yor Ngounda Sabigi sellug baayam sëñ Ngounda Sabigi moo def tab sëñ Ngounda Sabigi borom Thiès sëñ Ngounda Sabigi borom Touba sëñ Ngounda Sabigi mooy murit saadix bi Ngounda Sabigi di jur ak yi Sabigi li tàmbalee ca woy juróom Cheikh Ngounda Fall ba ci sëñ Amdi Modou Mbend mii dem ba ci sëñ Amdi Xadi mii lu mu am rek jébbal këram yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér dëgg la sëñ Fallu waaw man nag dama bëgg nga ñaanal ma mën a jàll waaw fi ne daa mel ne fi ne nii kay egsi nañ fi ne nii ci cat li sëñ Fall addee maam Cheikh Ibrahima Fall non sëñ Fall koy xam naa ne yow lii de maa ngi jéggulu bu baax moo ko fekk wutoon dama xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall yëg gi ma ko yëg nunguluma ko te dama xam gën naa xamaat ne yëg gi ma ko yëg ndax man gëm gi ma gëm maam Cheikh Fall yàlla laa koy séddee am na ñoo xam ne mbooloo ba mbooloo la ñuy gëm Cheikh Ibra loolu sax baax na dañ leen jariñ Cheikh Ibra Fall si gont soo ko yëgee rek yàlla dimbali la waaye ku ñuy gëm di ko def ci sa xol la
kuy dund maam Cheikh Rafal bokk ku dund maam Cheikh Ibrahima Fall. ñëpp am sëriñ nag waaye ñëpp a war di ñëw kër Cheikh Ibra di ko dund. koo gis dund Cheikh Ibra Fall li mu bëgg ci seen Tuubaa ko di seer sama baay yi ma fekk. waaw Cheikh Ahmadou Bamba sa soppe. Cheikh Ahmadou Bamba. sama baay lay waxtaanee dara bëgg loolu nee na. bëgg seen Tuubaa yàlla xam na ne sëriñ Mamour. Cheikh Ahmadou Bamba. tey daa tegaloo programme yu bari waaye dama faa bàyyi ñooñu daal di ñëw. waaw je sais sëriñ Mamour léegi ma war a léegi rek. léegi laa ko woo de. waaye ma fas ci Cheikh Ibra Fall wax ñee bi may def maa ngi naan ma déet suñu Fall bu ñu war. ma ne danaa dem fépp waaye dinaa fi ñëw. mbaa xam nga ne ñii ñëpp léegi laa leen woo tey. léegi ñëpp tey daal xam nga li tax mooy. man fi ne boo gisee ma woo leen tey pour te am yaakaar ci ñoom. Cheikh Ibra rek man dama leen a woo pare kalaame leen ak waa ji rek mais bu fekkee ne nangu na li ñuy def ñoom dinañ ñëw. moom day man du ma ci dara sëñ Fall ba ma xamee du ma ci dara laal ma ku ne di man du ma ci dara di. waaye man sax ñaan naa damay ñëwaat. waaw kon baax na waaw. man damaa dóorul ci maam Cheikh Ibra Fall. waaw dañ koy programme waat. faaw ñu del sëñ Mamour Ndaw. waaw ak kii sëñ Cheikh Ndiaye xasida. sëñ Cheikh Ndiaye xasida. waaw. sëñ Moussa Seck Baye Fall. maanaam sant rek ñu war. alhamdulilah alhamdulilah. murid gi. kii di li ma xam ci moom ay kumte sax da ko yóbbu ci kër Cheikh Ibra. murid yaa ngay naaw loolu boobu du jamono yii de. maanaam ba ma ko dalee xam muy indil kumte. muy indi ay kumteem. barki Serigne Touba ma koy romb bu ñu ko sëñ bu sakkoor muy toog ca kër. Cheikh Ibrahima mbir mi maa dafa yàgg du jamono ah. seen Mamour. waaw liggéey yi ngeen def ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. waaw. xanaa xamoo ne da ngeen dem ba dugg ci maam Cheikh Ibrahima Fall yéen seen jëmm amatul. xamoo loolu. xamoo ne dooley Cheikh Ibrahima Fall ngay doxee waaye doxeetoo dooley Mamour. di. yow lu Cheikh Ibrahima Fall amul bëggoo wax nga ko àddina bépp. waaw di dégg foofu laa nekkee. te loolu la dund. yow Cheikh Ibrahima point rek dong. xam nga lu tax suñu Moussa Seck mii neex ma. waaw. xam-xamam bu réy bi nga xam ne daa jommal naar yi ak Sophie bi ak ñu jàngi xam-xam ba ñëw. da leen a jaaxal ñu ne kuy sëriñam ñu ne maam Cheikh Ibra Fall. waaw waaw kàlla sëriñ Cheikh Fall. sëriñ Cheikh Fall ndigal waaw. maanaam maam Cheikh Ibra Fall mboolem lu ñuy am lu jëm ca yàlla moo ca gën. moo ca. mboolem lu ñuy am lu jëm ca yàlla. maam Cheikh Ibra Fall la ca gën. ci. bu dee durus xasida yi. waaw Baay Fall yi liñ mokkal ci xasida kenn mokkul. bu dee alxuraan dañ ko mokkal kenn mokkulu ko. ni maam Cheikh Ibra Fall gañee téere bi fii jàpp na noonu la ko gañee ëllëg. ah fii mu mais jël bi leer na nañ. mais daan nga leen jóggi leen. sàggi leen. waaw wàccal jàmm ñi faat. koo ci mais maam Cheikh Fall bu ñu daanu gaay lii day yëfin ndog yi ñu yóbbu lii mais amul day bay. te amul balaa ngaa bay faaw nga daal maam Cheikh Ibrahima Fall. donc moo ne de sëñ Fall waaye gis nga loolu nga wax ci xasida. ba may nekk ci daara yi. daara yoo xam ne nii gorub Cheikh Ibrahima la. toog naa di durus xasida ak tum futu moo tax fii da nga fee tàmbalee rek sama karaw bopp yi di taxaw. di durus xasida ak tum futul mu tadrayin ba agsi foofu bi jaay Jibril astajib so ali wa bani xani mab la xari jaay baat bu diis wax ko boo xam leer na ma du baatu doomu aadama booba bu doon man dongo du neex a gëm mais ndongalu yalwaani wutoon ndax dafa tawatoon mi ngi ma doon wéttali ma wax ko bi jaay Jibril astajib so ali wa bani xani mab la xari jaay boobu maa ngi ci àllu tum futu di ko durus bu metti baat bu diis wax ko ma ne tekk waxaat ko mu waxaat ko am ndonga li ma toogal daam jaañ la tudd ne ma yaa ngi dégg li lay topp ndoo ma ne ko nan jóg dem ca nit ñi parce que mbir yi wóoratul waaw sëñ Met Jaw waaw paxa waaw ñëpp xam dañu Cheikh Ibra anta lazi nilta waaw inde cheikhihi martabatan ma naalaha min jami al xalq insaanan gis naa la nga yëkkati cër boo xam ne yow Cheikh Ibra Fall mboolem yàlla bindoon bu nu dajaloo woon duñ ko yëngal sëñ Mat Jaw paxa sëñ Mat Jaw xalaas bi ma ciy teg rek ndax xam naa ne waxtu wi jeex na mooy sëriñ bi daf daan def lu mel ne conférence de presse des fois rek mu génn ñu posé ko quelques questions mu telloo cadre ya benn bis nag am ku jóge ci maam Cheikh Ibra Fall jëkk posé question ne ko man ne li may laaj mooy mu kàllaf muy lekk ci biir weeru koor ak waa këram ana lu dik payam ëllëg sëriñ bi ne ko mu kàllaf buy laaj sëñ Tuuba day laaj lu koy jariñ ci boppam baa lu koy jariñ ci lislaam bi baa lu koy jariñ ci diine ji waaye du laaj payu koo xam ne lañ koy fayee ëllëg ci digg àjjana xet nga du la xeeñ yow daal di delloo cadre yi tëj ko keroog benn question boobu rek la tontu ñëpp na ko day rey lanu de kon Cheikh Ibra Fall mooy paix loolu c'est une réalité waaw lii ñuy yëngu sax muy xasida kum ci nungul dana la yóbbu ci Baay Fall barke borom Tuuba waaw man Jaalibatul Maraaxib laa jàng ca Mbuur mokkal ko ngir bëggoon Sëñ Tuubaa nekk sama wasila bi mokkee ba mokk ma koy durus ak
fajar ma jàng fukki bayit yeeg ñaar yi si muur mbay si sa daan jàng léeg-léeg bu tab ja kilifaa ma ko jox waxee ma ko noonu ma jàng salli alal baalixi ruuxil xaq ma asramin qaidin lil xaq wa alihi wa sahbihi wa muxjami maa saa ani fii kalkali anta samir salli alal muballixil mawsuli alwatiri safi wa sit taxsili wa salliman alayhi fi alil xisam wa sahbihi waskur bihi azam nisam wa asri taata wal krama bihi wa linnaasi min kulli marama yaa man wujuduhu bada wal qadamu salli ala man ismuhu muqaddamu wa saixuna wa saabixuna wa sallima wa alihi wa sahbihi bil ulama maliku yaa quddus yaa aziz salli ala man ismuhu aziz daal def li tëdd damaa tëdd rek mu bëtt juróom-ñaari asamaan si ñëw tiim maam Cheikh Rafal daa bëtt juróom-ñaari asamaan si ñëw tiim waxuma dara nag bëtt seng bi ma nekk tiim daal demaat asalaamaaleykum wa rahmatullah billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa xasida jàng naa ko dëgg la gis maam waaye sëriñ bi Cheikh Rafal lu may yëg la di ko seedal yàlla seedalu ma ko sax ñii di dund dëgg la waaye Cheikh Rafal kuy dund dëggug yàlla gi da nga ko yëg dëgg la waxuma la di ko seedal ay ko sant Fall dem ci ko sant Fall naan ko man Baye Fall ak yooyu déedéet Cheikh Ibrahima da ngay seedal yàlla na ko Birahim Sidi Birahim am na ku lay dund lool waaw mais maam Cheikh Fall Serigne Touba rek ko moom da nga koy dund 100 nit 100 nit 100 nit da nga koy dund mu nekk ci sa biir waaye du lu ni te boo koy dund rek ku la xool xam ne yaa ngi koy dund sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér waaye moo xam ki yee yegg ak gisoo li mu def maam Cheikh Fall maam Cheikh Fall ko dem def ko neen yóbbu dara du kenn Moustapha ñu ñëwaat leen sikkat ba pare daal di génn nag ñu ziyaare sëñ Ibrahima Diagne taxaw moom sunu xarit waaw ba pare nañu tur yàlla suma ma nekk lay ndaf waaw sëñ Mamour dafa am koo xam ni dëgg la suñu soppe la man mi ak sëñ Moustapha muy sëñ Ibrahima Diagne ci dëkk bu ñuy wax Prévalé ci Italie di nit ku baax di Baye Fall di koo xam ne Cheikh Ibra rek lay dund man mii ki ma tudde Cheikh Fall am na 21 ans Baye Sakkoore sëriñam waaw Baye Sakkoore sëriñam moom laa ko jébbal nu ngi nuyu bu baax soxna Roqaya Mbàkke sëtub Maam Mor Jaara borom saam soxna Roqaya di nuyu Ahmed Diop bu baax a baax a baax di ko ziyaare bu baax mi ngi topp jotaay bi mi ngi topp jotaay bi sa xarit la lool waaw sama xarit la nga ca naayee waaw di nuyu bu baax nag soxna Ndey Joom di ko nuyu di nuyu sëñ Baye Modou di nuyu soxna Aïda Joom di nuyu aussi Baye Fall yu mag yooyu suñu Seynu Joom di nuyu ñëpp temps bi xocc na waaw danañ ñëwaat waaye lii bii exactement bii jotaay waaw dañ bëgg nga dajalewaat ko ok day ñëwaat dañu teel a ñëw day ñëwaat moom kay bu soo yàlla suñu saa yoo loo tàggatoo waaw man de di la sant rek sëñ Mamour di la gërëm di la jaajëfal ndax ku ma woo ci Cheikh Ibra Fall ma wuyu ndax man Cheikh Ibra Fall rek la am te xam na ni ma melit Cheikh Ibra Fall la lu ma xam Cheikh Ibra Fall la dëgg la daa maa ngi lay sant bu baax jërëjëf jàmbar di la jaajëfal bu baax li rafet na lool maa ngi jaajëfal ñi ma ko seexal kii suma weejur la waaye sama soppe la dëgg la daf may bëggee dëgg la dama xam ko barki borom te muy dëgg dama lay bëggee lool sax maa ngi koy jaajëfal di nuyu sëñ Fallou Tine mi door yegg si moom dama jàpp ne ci kawtee fii sëriñ bi la bokk sëñ Fallou dëgg la te it ci la bokk am na ndimbal yàlla na yàgg sëñ Cheikh bëgg naa lool saa bu ñu fi masaana daje lu mu gàtt-gàtt da nga ñëw indiwaale teraanga dëgg la bésub tey bee ci mujj mi ngi nii sëñ Cheikh waaw yéen fi def yëpp la tàmbalee ci Covid ba jon yàlla tey saa bu koor ñëwee nu ànd émission rek indi nga fi teraanga dafa baax soxna Mariama de bu ko teeloon na yëg waaw michu yi fii kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax wallaay dëgg la waaw kon baax na waaw dama doon tàggu ndax xam naa ñu ngi may soññ rek sëñ Cheikh mi maa ngi ci yoon day nit ku baax daje nañ fii benn bis muy nit ku baax nag ku yiw te doo ko xoolee da nga xam ni Baye Fall la te loolu rek mooy mbir mën a waare ku la gis waaroo ko gën te loolu moom mi ngi ci moom bi mu ñëwee toog rek ñëpp dañ xam ni moom Baye Fall la te loolu lu am solo la ma di la wax sëñ Mamour soxna Mati di Baye Fall ma nga ci Vigo moo borom këram mëroon di seetaan lii di ko topp di nit ñu baax ñu bëgg maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine maam Cheikh Ibra li ci sëriñ bi wax rek ku ko dund rek ñu xam ko te murit yëpp nag mboolem seen ku ne am nga foo féetee
waaye am na wet goo bàyyil maam Cheikh maam Cheikh jërëjëf sëñ Mamour xam naa waxtu yu xocc na lool waaye dafa am léegi loo wax rek da nga ne ñii ñëpp léegi laa leen yëgal dafa am suñu jëwriñ joo xam ne nee na saa yu ko sëñ bi santeer lu jàmp day seet ñoo xam ne biir na ne duñ gàntu sëriñ bi mu dal di leen woo wax leen ko te loolu ñun yàlla defal nañ ca tawféex dafa ma caa boole te yàlla dimbale ne ma ndimbal lu toll ne saa yu ma nee cocc rek day fekk bu fa néewut sax dina ma jaral abbi ko di ma ko abbee ñu abal ma ko waaw loolu moom tawféexi sëriñ bi la sëñ Fallou Tine ñu ngi lay jaajëfal bu baax da ngay soppeek sama sëriñ Cheikh Mor Talla moom sëñ Abdoul Aziz soxna su gaawaan Mbàkke waaw bu baax kooku moom sama lépp la waaw sama lépp la nee naa ko li nga may jox ci yére boo génnoon sama yére damay rafle man mi noonu la lay def wallaahi bërki démb rek dafa daanu damaa ñëw ñun nuyoonte nee na mu ma xool dama laa tàmm jox yére ma xool yére ma mënumaa fëgg gaal gi di xool ma summi li ma yor jox la ko bi ma la ko joxee nag ci léegi nii sëñ Galas Kaltum moom Alaaji Baara li ma la joxoon noonu mu indil ma ci yu bees yu ñaw ñetti complète yu bokkut ma xam ne joxe ngir sëñ ma ne mu ne moom loolu da koo soññ ci léppam far na ko jébbalaat sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima nee na moom bëggal dara ndax xaal jooju mu ko yóbbee ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak magam sëñ Bada Fall moom sëñ Abdoul Aziz Fall ak sëñ Abdou Roqee Fall mi nga xam ne mooy sunu xalifa nun waa kër sëñ Mor Talla di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix bu yaatoo yaatu day Baye Fall bëgg sëriñ bi moom itam di ko topp ma nga ca dëkk bu ñuy wax Philadelphie soxna Leena Diouf mi ngi suivre jotaay bi di jotaayu maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine Philadelphie ñu ngi waajal bisu maam Cheikh Ibra Fall lii ma sol lampe couture ca Mali moo ko ñëw lampe ñu naan ko Fallilu couture ba ko daa jël mbasee yu bari yi ma war a sol ci koor gi pour lampe couture moo ma ko ñëwal ne ma yóbbul Sénégal ma koy sol di ci sant Serigne Touba lamp Fallilu couture ca Bamako Fallilu couture moo ma ñëwal lii dama lii daa Baye Fall moo tax ma jox ko ma ñëw ci émission bi Baye Fall na de baaxoñ nga solo taal bi ñu tudd léegi baaxoñ nga solo di sama xarit si noonu di xëy di Fall yàlla na fi yàgg loolu tamit sëñ moom lu mu tax yàlla na fi yàgg ak loolu su lay jërëjëf sëñ Mamour bég naa di siyaar biir sa waa ji Alim Badara ma nga ci réew mi waaye nag bég na lool di siyaar borom télé bi sëñ Aline Thioune di mag bu bëgg sëñ Tuubaa ñu koy siyaar di siyaar ñëpp di la siyaar biir sëñ Mamour jërëjëf di la béggee di am mbég ci sama baay bi nga chaque at daa am dëkk boo xam ne moo ma boole ñoom ma leen di jàngal bu ma ñëwee day toog di ma joxee teraanga ba mu jeex ndeysaan di siyaar si Moussa Seck ca ndàngal siyaar murid bi nga xam ne ko xool rek moom Cheikh Ndiaye xam ne suñu Cheikh Ndiaye moom murid la mooy suñu Tuubaa day ndeysaan jërëjëf si maam murid yëpp amoon nañ la jaajëf dëgg la ndax ni ngay wanee maam Cheikh Rafa dëgg la te maam Cheikh yow du yaa kenn yàgg Cheikh la man dama la du li ngay wax lépp maa ngi koy gis te ni ma koy gisee ni la ko ñeneen di gisee di ci roy du yàgg kenn yàgg Cheikh bi man jànkatu borom waa ji man du yàgg kenn yàgg Cheikh bi jërëjëf sëñ Fallou Tine jërëjëf sëñ Amadou Bamba Mbuub jërëjëf sëñ Moustapha Seck sëñ Cheikh Ndiaye Xaside di santaat bu baax a baax li ci gën a neex ci jotaay bi nag mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi rawatina ñi nga xam ne tey jii ñooy jëwriñ si ñoom di Xadi Fall ci liggéey bi ñoom ñëpp xam nañ ne ñi ngi def jotaay bi waaw ñi ko mën a topp ñu ngi koy topp ndax ña nga ci liggéey ba waaye ñenn ñi ñi ngay xool jot am damaa ngi gis ay yenn message yi waaw sëñ Lamp sax moom Cheikh Serif Assane waroon naa woote ci biir jotaay bi waaye fi ngeen toll moo tax rek ma xam ne moom xam naa ne boo ko gisee dukk yi waaye moom mi ngi doon xaar jotaay fi toll nii ngir woote en direct rek ci ndigal sëñ bi waaw waaye ñu ngi sant bu baax kàddu yi mooy kàddu yi ñu fi yëkkati rek te mooy leeral na sëñ baa ngi ci liggéey bi na ñëpp nag am pas-pasu rek fenc waa sëñ Bàcc ndeysaan ku baax na ñëpp am pas-pasu ndeysaan ñëw sofu ci biir liggéey boobu ndax mooy liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall di santaat bu baax ak di leen jaajëfal sëñ Mohamed Diop ñu ngi koy siyaar bu baax a baax sëñ Amadou Mbeng ca Philadelphie soxna Fallou ak mboolem njaboot gi yëpp Philadelphie moom bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bu mag dañuy waajal fii ak màggal insha allah xam ngeen ne moom defe naa ne soreetul dara nag ci février waaw soreetul dara moo xam naa léegi mu egsi rek bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo rek dem Philadelphie bu soobee yàlla di santaat bu baax a baax sëñ Abdou Aziz Fall moom sëriñ Abdourahmane Fall Tilala la di jàmbaar lool ñoom itam ñaar fani koor ñu ngi koy waajal bu baax a baax jàmbaar la borom ceeb bi ceeb 15 tonnes ceeb la indi sëñam di xet ne bu mu wàcc oto bi ne lépp dem ci Cheikh Mamadou Mountakha jaa ngeen jëf kon nag ñi ngi santaat bu baax jotaay bi Serif moom jàpp na ci boobaak léegi mi ngi baagante rek di dem gauche ak droite Bachir moom itam di jàmbaar Mouhamadou Bachir moom waa Serif sama xarita Mouhamadou Bachir itam sama doolewaat naa ko ci moom tam sama waaye Pa Ousmane noonu man tey gars yi ma ko séqal ñëpp samay xarit lañ waaye maa ngi leen di kalaam ak Cheikh Ibra sëñ Abdourahmane Ndaw sama nijaay boobu ba léegi ñu ngi ñuy topp nag sëñ Moussa Seck mi ngi leen di sant
di leen gërëm ci waxtaan wi nee na mi ngi topp lépp di ziar bu baax sëñ Ibrahima Guèye moom tam ku jàpp ci wàllu coordonné bi la ndax donte na ma nga ca Daaru Karim waaye boobaak léegi mi ngi woote ndeysaan di nemmiku ci jotaay bi ci wàccaay bi sëñ Omar Thioune Seydina Aline Thioune di ko ñaanal baax suñu moom defal ko tawfeex ak njaboot gi yëpp ci barkeem ndog yi nag sëñ Fallou tuflil waaw tuflil kay amin ak Cheikh Ibrahima amin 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 في الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا غيرني في الأداء في الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا غيرني في الأداء في الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا غيرني في الأداء في الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا